ayca salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 voilà tey moom waa saison lamb bi tëj na waaye nag tëj na ak doole waaw su ko defee ñu daal di ñëw tey fas yéene wax si combat bi incha allah su ko defee am nañ suñuy invité waaw ñu ngi nuyu yéen ñëpp ñu ngi nuyu yan min bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar ci loo nekk. Modou yàlla nangu ziar noo def yaa ngi si jàmm maa ngi bëgg gaay yëpp yi ma fekk fii is back Bekay Mbaye Insa gaay yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaye jaayëf. waa ak Mamour Insan ñu ngi lay ziar yow it. waaw maa ngi ziar bu baax tres di ziar ñi fi nekk ñëpp yalmin bi Moussa Issa di leen wax dal leen jàmm. kii Moussa ak Issa Diop tamit yéen tamit ñu ngi leen di ziar si loo leen ne. waaw Modou ñu ngi lay ziar ama di leen nuyu bu baax di nuyu gaay yi si fekk yëpp di leen ziar bu baax a baax di nuyu gaay yi nga xam ne ñoo nekk di teewlu aussi tamit ñu sant bu baax ñu leen ziar bu baax. waaw Fadel tamit dugg na Fadel tamit yow it ñu ngi lay ziar. ça va Modou yaa ngi ci jàmm. sa sant naka foofu. waaye maa lay ziar yéen ñëpp fii mi ngi nii rek naka seen côté. waaw nice alhamdulilah. alhamdulilah. waaw su ko defee ñu daal di wax si kii ñu daal di wax si combat bu mag bi entre Franc Ndiago ak Eumeu Sène mu daal di nekk benn victoire bu net boo xam ne am na ñu ko pronostiqué woon waaye am na ñoo xam ne tamit fogeewuñu ko woon noonu. waaw Franc mi ngi def lu benn mbër mësul def ci histoire lamb muy 15 premier combat mi am 15 victoire waaw su ko defee Eumeu Sène tamit moom tamit mi ngi am 10e défaite am waaw mu nekk combat bu neex waaye nag coow li bëri woon na nag waaye moom Franc moom wane na boppam quoi Mamour man nañoo commencé yow instant noo gisee combat bi surtout dugg ñaari mbër yi quoi ndax Franc moom moo jiitu si arène bi. waaw maa ngi lay nuyuwaat yéen ñëpp. docteur xam naa yaa ngi soog a dugg maa ngi lay ziar bon lam ñi nag démb neexoon na trop. maa ngi lay def ziar yaa ngi ci jàmm bu wér alhamdulilah. alhamdulilah soo dem lam ji neexoon na gis nañ nag Franc bu bare indi lamb sap ak lamb nag waaw nga xam ne culture bi daal safoon na gis nañ Franc boo xam ne ni mi ngi bàkku mi ngi dugg si géew gi yëngal stade bi xam nga bu yëngu nga gis kay ne nga xam ne daal jour boobu moom ku ko góor dëgg moo koy ñemee si géew gi bés ñim àndal sax da ngay gis ni ñu sadigee am doole ni moom ba pare njaxlaf ni moom dañ koy sotti gàllaaj ba pare sax ànd ak moom bàpp ñu jàpp yëngal na moom daal def na lépp lu làmb di def ba pare si sportif nag côté sportif gis nañ Franc bu taxaw indi forme indi doole gis naa sax gars yi doon ko tooñ naan ko Franc jàppal ne ndam li génnul Sénégal kon daal indi woon na force bu baax a baax Eumeu Sène tamit gis nañ tamit mbër bu pare vu son âge parce que Eumeu Sène ku xool âge xam ne du xale mais gis nañ ne nit ku taxaw la par rapport à son âge parce que am na ñoo xam ne nii moo leen féete mag fuuf si làmb ji mais physique bi Eumeu Sène di indi xaajaat bi indiwuñ ko mais tam dañoo gis Eumeu Sène bu muu boo xam ne nii daal comme biñ tàmmoon di gis bàqu bi si yëngal bi xawoon na des ba pare ñu gis Eumeu Sène tam boo xam dafa retard si bi muy dugg si parce que bi muy dugg si presque 17 heures jotoon na balaa muy sangoo gàllaajam yeeg balaa muy kërteeg yooyu xëy ñu woote parce que bi muy dugg si làmb ji ay 3 kii ñoo si desoon 4 à 3 ñoo si desoon pour ñu sëgg bëre mais vu son âge tamit daal man physique bi c'était normal dafa deyanteeg nag ku ko gën a nekk xale ku ko gën a pare ku ko ëpp doole loolu la ko am ba pare loolu moo teewoon sens rek mais su amoon koo xam ne nii daal moo gënoon néew doole xëy na mu génn ci mais assisté nañ nag combat bu neex si ambiance si bëre ak ci macha allah loolu laa tijjee daal. waaw Moussa yow noo gisee entre ñaari mbëri yow Moussa noo jàngatee loolu. waaw macha allah dem moom nekkoon na journée bu neex wax dëgg yàlla ndax am na ay combat yu neex surtout petit combat yi tamit neexoon na am même spécial bu tamit neexoon na et puis tamit ñaari mbër yi tamit niñ dugg si Eumeu Sène ak Franc gis nañ ne Franc tamit bu pare comme ni ko sama mbokk bi waxee xam nga bu bëgg làmb saf làmb xam nga boo xoolee entourage am tamit ñu yoroon wàllu mystique bi presque mën naa ne ay lutte simple ay ancien lutte simple lañ quoi
xam nga ñoo ko indi waa Parcelles ñëpp indi ko mu teel a ñëw gis nañ comme ni mu daan ñëwee d'habitude Eumeu Sène tamit moom tamit macha allah moom tamit def na comme ni mu daan def mais tamit xaw na retard tuuti daal xaw na retard tuuti mais en tout cas daal nekkoon na journée bu neex a neex a neex neex parce que tamit gis nañ ñaari mbër yi tamit wax dëgg yàlla liggéey nañ bu baax a baax xam naa après loolu den si ñëw mais daal nekkoon na journée bu neex a neex macha allah ambiance yu bëri woon na mais affaire bi man dama seetlu ne maanaam salle bi dafa dese fees en 100% quoi mais nekkoon na tamit mais dafa desoon a fees en 100% xaw ma ba xam loolu gars yi seetlu nañ ko wala mais daal en tout cas nekkoon na journée bu neex a neex ñuy félicité waa jàmbaar bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla ndax combat bi tamit bëri nañ bëri bu neex xam nga petit combat spécial bi yëpp a neex macha allah wax dëgg yàlla franchement neexoon na trop moom. waa su dee stade bi ñàkk fees moom am na ñu ne billet yi daa cher xam nga billet yi cheroon na gars yi di cash lañ doon saboté tamit parcelle moom ñoom dañuy feesal stade bëriwul def parcelle bëriwul ñu supporter de su nekkoon ku mel ne Diop Do wala Siteu wala Ada Fass stade bi fees na bu yàgg waaye franc bëri supporter quoi looloo tax waaye dina ñëw incha allah. saa yi alburax ñoo tey jii non billet yi daa ci côté boobu sax bëgg naa see wax tuuti parce que man dama seetlu que ne waa alburax ñoom bu dee tëgg làmb da ngay gis kàcc bu nekk dañ fay sélectionné ñaari mbër ba ñetti mbër comprendre yaa ngi comprendre maanaam ay mbër yoo xam ne dañuy mobiliser quoi boo xoolee combat kii Balla Gaye bi am na ñaari mbër géej waaye ko doon liggéey Dame Sène doon na fa bëri ak ki nga xam ne moom mooy Gàkko 2 même beneen bi tamit noonu te bii yi tamit day seer maanaam ci côté boobu daal stratégie boobu ñuy tëggee daal ma yaakaar ne gars yi dañ leen a gën a naan kii bi quoi par rapport ak xam naa peut-être moyens yi tamit peut-être mën nañ na du benn mais wax dëgg yàlla mais neexoon na daal mais tamit li ñu wax tamit dëgg la bii yi tamit dafa seer te man waa Parcelles moom comme li mu loo di génnee man xam nga franc des na ko mën daal mais daal neexoon na daal. waa démb daanaka à part franc daanaka xanaa combat bulldozer bi moo si kii yoon waaye yeneen yi moom mooy loolu quoi waroon nañ ko kii waaye jàngat na rek ci kam jàmbaar moom ñoom amuñ expérience bi yeneen promoteur yi am mais dina ñëw ndànk-ndànk waa ñu daal di ñëw si yalmin bi yow ñëw si combat bi yow newoon nga franc dafa 10 poids bi est-ce que dina ko mën a kii wane na ko ndax combat bi daa commencé rek daal di ñett Eumeu Sène yóbbu ko si angle ba Eumeu Sène mënul génn foofu. mooy li ma wax bëri na si arène bi ba bi daan Eumeu Sène taxawul. waaw kii tànk donc gis nañ ne yaramam boobu moo ko moom quoi yow noo jàngatee moom préparation bi. waaw big maa ngi nuyu coach Fadel ma fekk mi mujjee dugg quoi suñ coach bi bon lamb ji man li ma ci wax rek mooy li ma waxoon avant kii bi di am bon pour cadre bu ma duggee ci cadre lamb avant may tontu Moussa man je pense que Eumeu Sène ni mu adapté combat bi adapté na ko ba pare daam loo xam ne remarqué naa ko te ñu bari remarqué wuñ ko mooy de un sax lan moo tax kii Eumeu Sène coacham bi kenn toogalu ko chaise xam naa loolu gars yi bàyyi ñu xel mais ba sànq rek maa ngi ko doon xoolal te effectivement Eumeu Sène toogaluñ ko chaise te genre am na combat yoo xam ne kii nekk ci biir mooy gën a gis kii nekk ci biir comme ni ko après lamb ni ko gars yi waxee ñu ci bari Eumeu am na foo xam ne ba mu fa tollee woon dafa waroon reculer génn saako et tout ça affaire yooyu noonu gis nga nit bu nekkee ci lamb maanaam bu sa yaram tàngee boo toppee euphorie lamb ak rythme lamb. jombi la. voilà léegi nag lu mel noonu dafa daloon Modou Lo diggante moog Siteu mooy bi muy wàcc di yéeg ko wàcc ba coach bi naan ko li ngay def lan la tegoo ko fenn foofu bu Siteu nekkoon bu Siteu amul loolu leen lu muy sóoraale Modou Lo da ko doon dóor mu daanu mais bu ma ñëwee ci tontu la yow parce que man je me dis que franc boo xoolee tax ma la poids bi dafa 10 mooy que boo xoolee diggante bu muy bëreeg Ama Baldé ak combat bi ni poids bi la gën a 10 mais jël poids 10 bi ça veut pas dire que jëlee ma ko sensu maanaam amul souplesse wala dara parce que ma tontu naa la ko bële paase nee naa la franc ay affaire souplesse ay affaire crossfit kese lay entraîné franc saa yu ñëwee fii nii am na salle bu tudd One Air la tudd One Air moom foofu lay nekk salle boobu noonu parce que ay affaire crossfit kese la ñuy def moom ci yooyu lay entraîné di ko France
Franc lu mu sàcc poids da ngay gis ne tout le temps dafa moom boppam mais bu ma ñëwee ci cadre lamb ci man sama gis-gis man jàpp naa ne Eumeu Sène lamb ji ni mu ko war a dérouler lépp jaar na yoon fin bi laa xam ne dafa jum parce que tout le temps yaa ngi gis ne parce que maa la ko doon wax ci sa kii bële passé gis nga laawkat saa yoo laawee rek te li ngay laaw jaarul yoon maanaam boobu fekkee daje nga ku mën bëre dëgg comme genre Franc yi nga xam ne duñ la may dara ñun loolu dañ koy exploité. muy beneen bi stop boo xoolee Franc maa la doon naan bële passé lamb ji bu ñu xeexee avantage Franc la mais Franc xeexam dafa des carrément ba léegi muy ñaar ñetteel bi Eumeu Sène combat bi ni mu ko adapté baax na parce que tout le temps Eumeu Sène da ngay gis ne laaw bi fin bi la ko def mais tout le temps da nga daan gis Franc gauche Eumeu Sène gauche bi la doon kii pour di freiner boy bi da ko doon freiner taj boo xoolee Eumeu Franc ba saawaay ba Eumeu commencé laaw ci la Franc commencé dugg ci zone de confort am on wax ma yaa ngi comprendre ci nga commencé gis muy def affaire Modou Lo yi di yéeg a ko wàcc di def 2 temps di yéeg a ko wàcc di yéeg mais avant boobu noonu Franc dafa réeroon. Franc 30 secondes la woon. non bokkul woon mais xam nga la moo tax parce que ba fin du combat bi Eumeu droitam bi jugul gauche bi rek moo doon jug da ko doon jam rek di taxaw ba après nag ci la uppercut bi kii TP ko mais après Eumeu foofu dafa juum parce que kut kooku da ngay xam ne da ngay gis ne Eumeu Sène dafa bëggoon dóor booy bi mu daanu parce que gis na ne dóor na ko ba saawaay kii bi TP ku na moom da nga doon gis ne après ci xeex bi da doon forcer xeex bi da doon forcer laaw bi pour jéem a dóor Franc mu daanu man boog dama jàpp ne Eumeu ni mu déroulé combat bi baax na mais après ba mu demee ba gis ne booy bi dafa blessé ci la commencé ne xaama forcer dem jéem ko dóor mu daal mais à part loolu man faute bi yëpp après je me dis que le fait que te loolu gars yi baa ñu xel kenn toogalu ko 16 te nit buñ la toogalee 16 des fois ci biir làmb ji comme entraîneur football rek ci lañ lay waxee yu si ëpp ci ni nga war a placer wu. pour Kanta ma tontu Baye Moussa ci affaire supporter bi maanaam Franc dafa am mérite Franc dafa jot na wax dëgg fa yàlla parce que lépp lu Modou Lo di def instant yi Franc mi ngi koy def amaana sax Franc sax instant yi mi ngi commencé di dugal ay victoire yoo xam ne voilà victoire yoo xam ne kenn xaaru ko woon ci moom wax dëgg fa yàlla waaye léegi nag man je me dis que taxawaay bi waa Parcelles di taxawee Modou Lo jot na nag ñu toxu di ko taxawee Franc parce que il a du mérite quoi on va xam yaa ngi comprendre mais pour affaire supporter maanaam stratégie ni ñuy teggee lamb yi bokkul parce que yow boo xoolee waa Alburax seen à partir seen 3e combat xaw ma 4e ba grand combat bi yëpp ay grand combat yëpp xool ko ci événement yi ay ñoom Mbaye Gouye Gui ñoom Thiat Daouda Fall ñoom Moussa Ndoye ñoom ñëpp ay grand combat du coup du mën a nekk benn quoi du mën a nekk benn mais bu fekkee da nga xool ñoom kii ñoom Makan Mbeng ak ñoom Mansour Ba ñoom ni ñuy kiiwee ñoom taarixu làmb ñoom ba léegi ñoom ci loolu lañ nekk da ngay indi ay làmb yu ndaw ba mu des préliminaire bi nga indi benn combat bu mag nga boole ci ak combat mag ñoom gars yi noonu la ñuy doxalee ba léegi quoi mais peut-être ak li nga wax li Baye Moussa wax dafa nekk dëgg xaalis yi bokkuñu peut-être ñoom Alburax financièrement peut-être ñoom ñoo ëpp xaalis voilà pour l'instant nag naa tontu loolu ba gars yi wax ba pare. waaw ñu daal di ñëw jox Issa Diop ñu ngi lay ziar. waaw ndaanaan delloo ziar yéen a ngi dégg ah. waaw ñu ngi lay dégg. waaw ñu ngi ziar gars yi fi nekk yëpp yàlla nañu di Insa Moussa ak docteur Fadel ñëpp rek ñu ngi ziar ñëpp bon xam naa par rapport ak làmb ji moom làmb ji neexoon na quoi dugg si neex na la Franc gis nañ Franc bi ñu daan gis Eumeu xëy na comme li gars yi wax tamit xam nga retard na si làmb ji parce que loolu tamit da ciy joué quoi xam nga man dèjà dama gisee Eumeu bii bàqu rek dèjà boobu benn combat moo desoon que ñoom ñu bëree dèjà loolu rek dèjà man jàpp naa ne faay la quoi parce que tamit instant boobu noonu tous bi ngay tous énergie bi ngay dépensé est-ce que di nga ko mën a récupérer waat avant combat moo tax xam naa après ñoom ñu jël temps bu bëri pour ñoo ci jël parce que yooyu daf ciy joué Franc daxaa gën a pare quoi parce que Franc teel na dugg si làmb ji gën see nekk comme si de ni mu nekkoon ci làmb ji noonu la Franc nekkoon ci làmb ji parce que làmb boo teelee dugg maanaam yi nga war a def yëpp nga def ko temps au temps kenn di la yàqal da ngay nekk ci sa moment man jàpp naa ne Franc foofu la gagné làmb ji après nag aussi comme li dafa wax donc dama si d'accord Eumeu ni mu abordé combat bi noonu la ko woon abordé na ko noonu seulement nag si fin bi da ngay gis que ni
Eumeu yàkkamti woon na libéré wu ak booy bi parce que booy bi tëjoon na ko si lu xum nga xamante ne si biir Eumeu maanaam mënu woon continuer si jam direct boobu mënu woon continuer donc foog mu dem a saa xool stratégie bu mu def pour mën a jumloo Franc te tenté na ko après nag si la Franc gis ne kii nii xëy na amatul benn choix parce que Eumeu instant boobu noonu muy laaw amatul woon choix parce que dóor na direct yi ba sonn booy bi di gën a ñëw amul choix direct bi mu mujjee dóor mooy droite bi la mujjee dóor ci kanamu ci R4 saa waay mu tepeeku mais instant boobu xëy na gis na ni bu continuer dina gën a métti ci moom après mu ne na commencé dóor laaw yi puis muy dóor laaw yi boobu Franc dugg na ci garde bi yéeg andi waat ba Eumeu boobu mënatul maîtriser lamb bi parce que boobu bu ñu dóor yëpp benn dalu si waaw foofu am daa waroon génn exactement mais non mais le problème mooy instant boobu loolu yow mi gis ne daa waroon génn xam nga contre Modou Lo Balla Gaye ñëpp loolu doon wax Modou Lo am na benn instant daa waroon génn mais problème booy moom mi nekk ci circonstance boobu noonu Franc jege na ko jege bu nga xamante ne si tàggoo ak moom la doon gis parce que ki nekk ci biti li muy gis ak ki nekk ci biir di bëre moom football ñoo yem seetaan football erreur yëpp ngay gis mais ki nekk di bëre wala ki nekk di football moom occasion maanaam action day jàll ba pare mu soog a xalaat ne man nii laa waroon def wala nii laa waroon mais c'est normal parce que tamit Eumeu ñëpp xam nañu ko si gaynde Eumeu musul daw musul arrière donc c'est normal laa muy demee woon noonu te Franc ni muy bëree Franc boo ko mënul a écraser lu bul ci lu tax sonn mbër boo mënti dàq bëre ci làmb yi Franc boo koy déglu di ko may battement di arrière ak di am Franc lenn moo mën nekk mooy nga ñëw taf ni Sagesse di bëree te loolu arrangé na par exemple tey jii Franc ak Sagesse ñoonu bëree ñi Sagesse di bëree man jàpp naa ne arrangé na Franc parce que laaw yi Sagesse day juum ci ay laaw mais tamit yooyu noonu maanaam bëre bu gaaw boobu noonu Sagesse di bëre ak laaw yooyu noonu benn coup Sagesse bu dalee Franc ak accélération bi Sagesse am dafay sonal Franc mais Eumeu Sène problème mooy Eumeu Sène maanaam bu commencé laaw Eumeu Sène dootul xam fu muy taxaw te loolu moo xalay dem parce que dafa laaw saa waay dugal loxo bi daal koy dóor naax plaqué ko ànd ak moom foofu jéem na sax wéy la saa waay mais boobu bi mu wéy la Franc moo ko gën a oyof Franc ci la jóg di jël loxo bi mbaar ko bës ko mu war parce que nag normal doole yamul donc mais daal làmb ji neex la woon bon Franc bu daanee Eumeu Sène tamit logique parce que moo gën a nekk ci làmb moo gën a nekk ci yoonu làmb léegi nag problème mu làmb mooy que ni làmb yi war a taxaw ci saison bi làmb yi war a neex yi dafa bëri te man gëm naa ne Albourakh li ci dox ay jéego ndax combat yi war nañu moo taxaw dèjà Modou Lo bu ragalee jël Sa Thiès Franc ak Sa Thiès combat la. waaw nga dégg ma ngay wax supporter nag. non supporter quoi non supporter mais ñëpp xam nañu la jugu làmb Modou Lo dafa war a bëri Sa Thiès la jugu làmb nag la. Modou Lo bala moo bëri Sa Thiès na bëri Tapha Tine ba pare. non mooy combat non Tapha Tine ci Modou Lo mën na ne Tapha Tine la jógee du ko jël loolu d'accord na mais Sa Thiès Modou Lo amul benn àll bi pour ne du bëri Sa Thiès moo tax ma ne su ko bañee jël man jàpp naa ne kon xam nga. attention lamb déwén sax ba moytul mooy gën a naqari di Issa xam nga loolu. non ok mooy gën a naqari di maanaam wax ne opportunité xam nga lan moo tax. opportunité yi am ci maanaam. laaj nga lan moo tax. quoi. lu tax. très bon très bien. parce que yow déjà yow dalee leer na Ama Baldé pareegul pour bëre te Franc Ama Baldé combat la muy benn te Ama jël na avance su Reug Reug déglu ma jël na avance su Reug Reug. yaa ngi dégg te Boy Niang instant bi Boy Niang ak Franc moo war a nekk actualité lamb. mais non déglu ma mais loolu moo war a nekk par force mais di ko xam nga moo tax ma ne lamb ji maanaam mën na neex ci kaw ay ñoom Modou Lo affaire yooyu noonu mais maanaam lamb dëgg fu mu ne nii booyee ko yor maanaam dafa tënku ci cercle Franc Ama Baldé Ada Fass Reug Reug. non maanaam lamb quoi lamb coow instant yi ñoom ñoo yor coow lamb mais problème bi xam nga la mooy problème mooy que instant bi Reug Reug dafa jël ñaari avance te fu mu ne nii bara moo bëre ak Franc yow day leen Franc ak Reug Reug combat comme moom la ñëpp bëgg mais fu mu ne nii instant bi mënagul nekk ren mënagul nekk sax déwén parce que Reug Reug mi ngi am ñaari avance après nag su fekkee ñu lijjanti leen ko seen bopp. mais attends xam nga Reug Reug jël ñaari avance mais est-ce que Ama Baldé du delloo avance Reug Reug am loolu question la. non yaakaaruma ko. non saa yi. Ama Baldé moom saa yi moom tal na leneen. bu dul nekk nii. non Ama ak Balla Gaye ñoo yem Ama ak Balla moo tax man la lamb instant boo moytu déwén moo nar a gën a am problème parce que day leer Ama Baldé ak Balla pour déwén pour ñu bëri déwén. surprise lay doon Balla rek. pour man Issa pour man franchement surprise lay doon. man li ma gëm mooy que ni man boog su ma amoon promoteur yow xaalis tëgg damay tëgg Siteu Franc laay tëgg Modou Lo ak Sa Thiès
ñu bëre. mais nañ ñëw ci événement bi ba pare après ñu soog a ñëw ci waaw loolu. mayel docteur. Mel Fadel moo ñëw. ok Fadel ñëw. Fadel. waaw bala ñoo wax si prochain combat yi. Fadel bismillah. am moom daa déplacé wu. daa waane quoi. Fadel lambaloog la. est-ce que xam na fu ñuy taalee micro bi. Fadel yaa ngi dégg accepté. Modou. waaw bismillah. ziar naa leen yaa ngi jàmm. waaw nice. nga sa côté. sama gars yi ziar naa leen de yéen ñëpp déglu naa leen li ngeen wax lépp am na solo vraiment. delloo ziar. si léegi Modou sa question lay xaar. non dama ne wàññil waay moo déggee combat bi. waaye fi nga nekk daa am bruit de. damaa nekk ci oto ni mais wàññi naa ko quoi. mi ngi baax ah. waaw mi ngi baax waaw. waaw laamu démb ji de na dëgg yàlla li ma ko jàngatee mooy xam nga laamu sport moom. presque ay day faral xale. mais xale bi doon bëre démb Franc. soo xoolee laamu bu njëkk. li daan may ndam ay mëlloo ay Balla Gaye Franc moom si la nekk. maanaam mooy Franc heure bu bëree daan su xëyee day dem continuer entraînement am te chaque jour day contact ji te làmb moom tey jii nii Franc loolu su ko bàyyiwul néew ma du daanu nag mais dina yàgg sonal ay moroomam parce que soo xoolee moom ñi mu jot a bëreel ñii ci 5 derniers combats mi yëpp ñëpp doole kese la leen daane ah maa leen gën a pare la leen daane ndax dëgg yàlla maa leen gën a nekk xale maa leen gën a pare maa leen ëpp entraînement. léegi nag donc moom mbërum mbapat la woon mais moom fan la ëppee avantage mbërum mbapat yi mooy tëlewul xeex daal moom tëlewul xeexu làmb gaa munu ko carrément mais tëlewul xeexu làmb moo taxit démb Eumeu Sène lu ko gën a sonal ci làmb ji loolu la ba pare Eumeu Sène soo xoolee lu tax mu ñàkk combat am mooy mbër sooy bëree moom bu ko déplacé bul nangu mu di arrière parce que moom dafa yóbbu Franc wet bi mu ko yóbbu Franc la arrangé Franc cadré ko mu arrière jëm ci roq ba mu duggee ci roq bi nag looloo ko indil jafe-jafe ci làmbam parce que rëy na génn te Franc moo ko xaw a gën a sut ay cër te Franc dafa wàcc ba tolloog moom léegi nag soo xoolee Franc pare woon na sax pour xeexal Eumeu Sène foofu mais ba ko Eumeu dooree R4 bi toj si la soo seetloo si la Franc jeexal làmb Franc nag soo xoolee ci maninam rek la daanee Eumeu Sène benn da koo ëpp doole ñaareel bi mooy ci maninam parce que Franc soo xoolee noonu la daanee Ama Baldé noonu la daanee ñoon Sokh noonu la daanee ñoon Forza ñoon ñëpp noonu la leen daanee parce que dalay bal ci kaw kii la fàqat la ci suuf téye sa tànk ci suuf far foos yaa koy jiitu wala moom su la jiitoo tamit moo la ëpp entraînement day jugaat facilement waaw man daal li ma jàngatee Franc moom na dëgg yàlla yoon bii mu nekk nii su ci teggul tànkam goo ma ne mbër dina ko gaaw a daan waaw parce que moom day bëre bi muy bëre tamit moom du jàpp ngeem xam nga ne ponkal bu dul jàpp ngeem kooku day naqaree daan parce que moom si sa yaram la lay daanee Franc soo xoolee moom du bëre ngeem jàpp naa ne kum ci bëreel ngeem moom kum ci bëreel ngeem mën nga koo daan mais kum ci bëreel sans jàpp ngeem da lay daan te moom ni muy bëree ak yow mënoo jàpp ngeem parce que day dox sa kaw te suy dox sa kaw day dugg di génn di la jéem a fàq di génn di la jéem a kii ba am benn occasion réussir ko parce que am na doole ci léegi nag ni ma jàngatee Franc pour moom ku ko mën a daan ci làmb xëy na nag wax ji dina reelu quoi mais man la dégeer daal laa yaakaar ne la dégeer 2 laa yaakaar ne su amoon Franc moom mën na cee am ndam la dégeer keneen ku dul la dégeer Sa Thiès mën na am ndam ci Franc mais day difficile carrément parce que moom erreur yi muy dafa bari te génn gu màgget gi moom problème bi mooy xam nga ku Siteu daan moom kooku kenn mënul wax ci moom dara lu nit ñi gëm waaw kooku moom mais man li ma jàngatee Franc moom ñaari mbër yi daal laa xam ne mën nañoo for ci moom jël muy Sa Thiès ak la dégeer Fadel waa parcelle suñ commencé band lo rek ma boole leen ak yow rek waaw parcelle moom non waaw parcelle moom vraiment xam nañu waa Géejawaay mais Franc mi ma gis moom su duggoon Géejawaay tamit su teeyee mën na faa bëri ndam de mais su boobaa dafay bàyyi la dégeer daal waaw parce que la dégeer moom yooyu muy bëre daanu ko de démb rek mi ngi ko wax nañ ma jox Franc nee na pare na parce que problème bi mooy Franc su doon bëree la dégeer lu mu koy njëkk a sonalee ci dóor yi la parce que Franc ni muy joxee kanam gi dafa des quoi te la dégeer day jam loxo bi dafa gaaw waaw loolu daal laa ciy ragal mais su weesoo loolu moom mën na faa bëri ndam lool parce que yoon bi mu jël moom su ko bawul na dëgg yàlla mbër daan ko fi dina jafe lool waaw non Franc dafa am doole la am waaw parce que xam nga lu ko may doole ji ay Balla Gaye 2 yi soo daan xool ñoom
heure bu ñu daan xëy dañuy dem entraînement ji géej ngoon ñu dem contact ba timis ñu ñibbi comprendre mbëri bañ bàyyee loolu moo tax xoolal niin sax bari ci làmb soo xoolee mbëri yëpp dañ koo bàyyi Franc nag ci loolu la nekk moo tax Franc doo ko gis mu ñëw ci làmb yow xoolal poids bu toll ne Franc 130 kilos yow nu la neex ngay mosé woo loolu yombut Franc li muy def ci làmb ponkal bu ko def doo bëre parce que yow 15 heures ngay dugg ba 19 heures doo toog doxu Franc daw la Franc ni muy doxee rek daw la. du 22 heures kay kii. Franc ni muy doxee rek daw la. comprendre nga léegi nag moo tax Franc moo da leen a ëpp condition da leen a ëpp doole quoi Franc gars yi ñu bëree ko dàq bëre mais moom daan la leen dàq ba pare li avantage am ci làmb day bëree sans ngemb Franc mënul jàppante ngemb Franc si sa yaram rek la lay daane Franc raar na Franc soo xoolee mbapat yi muy daanu yëpp jàppante ngemb sax moo koy daan Franc sans jàpp ngemb da lay daan facilement parce que dafa muus moom dafa moom yaramam si yaramam la lay daane mbër la daal soo bëggee dégg dëgg moom mbër la quoi wax dëgg yàlla. non man Franc nangul naa ko de Franc moom nangul naa ko wax dëgg. mbër la quoi li may bañ mooy ñu ne Franc moo fi mën man loolu moom d'accord agum. non non lamb moom kaa ma wax la lamb moom moo fi mën amu fi loolu lay lamb di bañ sax. non actuellement nii moom mën nañoo wax loolu quoi. non non actuellement nii pour mënu fi de. mënaguñ fee wax moo fi man maanaam lu tax mënuñ fee wax moo fi man. kan moo ko mës a def ci histoire 15 victoire mais ñu moom dernier combat mi kan la fi daan Balla Gaye kii la fi daan Bombardier 49 ans Eumeu Sène 46 ans. a jeex na nag. problème bi mooy benn Ama Baldé la daan benn Ama Baldé la daan mais attends kenn ku nekk sa jamono ngay dox Balla Gaye nii ba mu fiy jàpp Tyson di mbot ay Tapha Gueye. bul juum Baye Moussa bul juum xam nga lu tax bul juum Balla Gaye dafa bëree ay moroomam ba daan nañ ñëpp soog a dem ci ponkale Franc na dafa ñëw rek commencé ci ponkale bi benn moroomam dafa bëree daan ko muy Ama Baldé voilà. loolu la quoi bokkul de Franc ba muy daan ay moroom attends Balla Gaye Modou Lô ñoo xaw a yam tey jii nii Balla Gaye Modou Lô Boy Niang ak Ama Baldé dañoo xaw a bokk yoon ñoom dañoo daan seen moroom yëpp soog a dem ci ponkale léegi nag Balla Gaye fu mu amee avantage si ñoom dafa ñëw ci ponkale jeexal leen Boy Niang dafa ñëw ci ponkale échec Ama Baldé ñëw ci ponkale échec comprendre nga Franc nag dafa ñëw daan benn moroomam rek dem ci ponkale amagum na ci ñaari ndam te dina leen jeexal nag moom ku bañ a daanu kay bul ñëw moom Franc moom ponkal bu bañ a daanu bul ñëw. non mais nañ xaar su daane ku mel ne Sa Thiès. non maanaam soo déggee mën a ponkal bu mën a daanu bul ñëw. même Siteu su daane ku mel ne Siteu ñu nangul ko waaye. non Siteu Franc ko man Siteu Franc ko man. waaw Franc man moo ko man mais ñoo bokk jamono mais daan ma seen. non Franc daal donc daan na Ama Baldé Franc donc daan na Ama Baldé su ci tegee Sa Thiès ak Boy Niang moom nag dëgg yàlla. moo fi daan na Ama Baldé mais Ama Baldé ñëpp xam nañ ci yan condition la nekkoon ci combat boobu ñëpp xam nañ. su ñaanee Sa Thiès ak Boy Niang moom nag dëgg yàlla. mooy loolu moom def na fi lu kenn defut sa laay wax. Fadel indi soxna si tabaay ci li ngay xoos. nooy def réew mi noo def xoos ci. xaar ko tëj micro bi bañ leen a déranger. man moom kii laa bëgg a kii rek jox benn éclaircissement yalmin bi li tax kenn toogul ko sumu taay xam nga CNG TV en septembre 2024 dañoo dugaloon benn genre mën naa genre benn règlement quoi dañoo waxoon ne léegi képp kuy entraîneur bu lay toogal 16 kii toog 16 foofu dafa war a am certificat buy waree ne entraîneur la quoi léegi bépp équipe boo xam ne ni yow say entraîneur amul certificat bi duñu mën a toog ci 16 looloo waral ngay gis parents ay yenn lamb yi nga gis ne amul ku la toogal 16 parce que yow sa écrit entraîneur bi amagul deful formation entraîneur amul certificat bi looloo waral peut-être Eumeu Sène seen écrit bi kenn toogul ko 16 Malick moo fi indi en 2025 la règlement amul bëri quoi léegi képp kuy entraîneur mais yow mais isaan doguma la ne ma Eumeu Sène mooy porte-parole CNG bi Kandji moom moo ko doon saxal président bi. porte-parole. amu ko ci CNG bi la nekk. waaw CNG bi porte-parole CNG bi ki ñu naan Kandji. waaw xam nga soo amul benn assistant kenn nekk fa kenn su waa CNG wala kenn fu nekk si bi rek si foofu noonu si laamu ji mën na la soxal defaral yooyu jox la ndox def la gi mais dañoo waxoon depuis 2025
2020 lañ ko commencé woon jëloon nañ lu mat si 30 entraîneurs yóbbu leen si communauté sportif bu Sénégal ñu former leen jox leen ay certificat parce que loolu noonu mooy yoon dina tax entraîneur bi yow par exemple comme Modou Lo kii Modou Lo Eumeu Sène ba ko Modou Lo di dóoru métti boobu muy daanu léegi boobu su nekkee sa entraîneur formé nañ ko moom dina gaaw ñëw defal la first aid yi pour nga jóg rétablir léegi nag bañ décidé lool si yooyu noonu moo waral léegi ñu def que entraîneur dafa war a am certificat d'entraîneur pour mën a toog chaise sinon soo amul certificat reconnu yow foofu chaise yi mënoo fa toog looloo waral nekkul Eumeu Sène kese soo parcourir di nga gis lamb yu bëri léegi ci lay toogal chaise day manqué mais léegi moom dañoo wax képp kuy entraîneur tu dois te former bon léegi nag ma ñëw si lamb ji loolu benn passe la woon lamb ji gis nañ ne comme li ñuy wax rek maa xale la woon quoi peut-être nag gars yi dinañ far mooy waral nit ñi sax di naan noo kii Eumeu Sène dina daan mais suñ ko tegoo si sport kese xool Franc fi mu jógee ak Eumeu Sène tam fi mu toll nga xam ne 80% victoire bi Franc moo ko moomoon Franc si entraînement yi Franc si physique bi Franc si njaxlaf bi Franc si fougue de jeunesse bi koo xam ne nii suy dox sax day mel ni suuf si day yëngu su la xoolee sax soo ñëwul dëgg-dëgg doo ko xool bien vrai que ne booy la am na doole am na entraînement c'est mën na bëre parce que Franc dafa mbapat si xeex tamit gisaguñ ko ku ko fi duma li gaa naan ay xeex parce que xeexu làmb moom dafa yomb mën nga ne taf rek ñu dóor la bal perdu mu gaañ la comme tey jii mën nga ñëw dóor benn coup kooku daan Eumeu Sène tamit li mu waroon def na ko ñëw na arrière na suwaay kot ko si angle bi su dóoree mu dóor sa xam ne saa yu ko jàppee mu jeex moo ne bañ jàppante doole rek la ko imposer daan ko c'est tout à fait normal quoi pour man moom surprise amu fa lu normal la woon quant à Franc nag peut-être comme gars yi nee nañ daanagul ay moromam mais dafa teel a egg si haut niveau bi mais tamit daan na ay morom parce que ku jàpp Caatu Yoff nga xam ne moo gën a tës si làmb yi nga wàccee ko ñu ne déet waaye nga jàpp Serigne Ndiaye daan jàpp Forza daan après Tyson 2 peut-être mën nañu wax Bébé Saloum mën nañu wax Sokh tamit si ñoom ñaar ba ñuy bëre Sokh mi ngi si digg doole fa la ko daanee léegi nag suñu waxee mbër boo xam ne nii dëgg-dëgg mbër mën nañu indi Ama Baldé daan na ko léegi nag benn épreuve laa xam ne fa la ko ñëpp di nangulee par force wala tamit ñu mayaat ko sens mooy ñaari mbër yi ki si mel ni Reug Reug ak ki si mel ni Sa Thiès loolu moom. ñaari gaaw bëri moom Reug Reug ñaari bu mu si réussir rek jeex na quoi gars yëpp a koy jox chapeau ne ko champion nga mais pour l'instant te mënuñu wax ne moo daa ko bëri si làmb ji pour l'instant te ci daa ko bëri si làmb ji bien vrai que ne faraluma ko Modou Lo la quoi booba muy am defet. Modou Lo instant bi su Franc suñ bokkuloon parcelle Modou Lo su jàppee Franc da koy daan quoi loolu nga jàpp. mën na daan ku nekk pour man parce que koo xam ne dafa sérieux si luy def ba pare da si amee personnalisme amul stress ba pare gëmul yenn détails yi gars yi di gëm foo psychologiquement moo gën a pare mbër yu bëri d'après man li leen gën a pare même su combat bi jaxasoo Modou Lo xam ne nu muy gérer combat da nga koy gis contour la de guerre affaire lu mu jaxasoo Modou Lo day jékki-jékki mel ni ku fakastalu yow doo ko ñemee song kon ko dafa am benn avance légère si mbër yi même soo ëppee doole mën ko pour nga daan ko il te faut une psychologie mentale pour mën ko daan so même moo Franc suñ bëri woon du ma ne Franc dina ko daan de mais dina nekk lu jafe bien vrai que nag xam nga man Guédiawaye laa dëgg Balla Gaye rek laa bëgg mais Modou Lo pour l'instant il est le meilleur incontestable. ayca mais Yalmin yow ban combat nga doon wax sànq ban combat nga doon wax yaa ngi léegi am combat bu garaaw de. waaw man avant tout sax man daam lu may toon loo xam ne maa ngi koy dégg ñu naan Franc dafa koj saawaay ci saaku yi mais moo nangoo dem ci saaku yi mais saawaay koju ko fa de parce que dem ci côté saaku yi arrangé wu woon Franc bañ a bas moo fa yóbbu boppam bañ a ba mu fa doon waaj a dem sax yaa ngi doon gis Franc naan ko kaay ci digg géew parce que dafa am mbër yoo xam ne mënuñoo isa loolu sax moo ma ko gën a xam am na mbër yoo xam ne mënuñoo bëree côté saaku am ñoo xam ne seen avantage mooy ñu bëree comme ay Siteu yi ni Siteu moom stratégie am souvent nga gis ñu ëpp côté saaku yi lay doon affaire yooyu noonu ay Modou Lo yi nii ñoom ñu nekk ci biir géew mooy en général ñi dem ci côté saaku yi mooy ñi nga xam dañoo am stratégie soo affaire yi coolee ñu génn. merci beaucoup non maanaam xam nga moo tax. mais yooyu en général est-ce que du ay tegtal tamit. non du tegtal. non en général du tegtal daa mbër yoo xam ne daa mbër yoo xam ne il faut boo bëriwul noonu ak ñoom dañuy nekk ci seen zone de confort. comprendre nga dafa am exemple am na mbër yoo xam ne comme Franc yi ni bu ñu la dàqee plaqué wala affaire yooyu noonu
maanaam bu fekkee yaa ngi ci biir saako yi da ngay def benn pas rek génn arbitre sifflé mais bu fekkee yaa ngi ci diggee kooku dina la dàq benn ñaar ñetti yoon tante waat li muy def. poids lourd sooy bëree moom en général nga yóbbu ko ci saako yi moo tane ci moom. voilà. am confiance sa boppam. parce que day xalaat mën na tarxiis wala dara nangam. moo tax en général. ngay gis ñu lay yóbbu ci côté saako yi Eumeu Sène nag erreur bi mu def mooy soo xoolee Eumeu avant muy dem ci saako yi dafa tourné kon fi arbitre bi taxawee la Eumeu Sène taxawee woon léegi ba mu taxawee foofu nag Franc du ko ëmb comprendre nga taxawaay boobu arrangé wu ko nag looloo tax mu arrière dem ci saako yi. est-ce que comprendre nga. mais Eumeu Sène soo doon xool Eumeu soo doon xool Eumeu seetlu li ma pied droit ji Eumeu bëreel yëpp soo xoolee lu tax Eumeu en général mu lay sonal moom da lay ëmb. démb na dafa def benn erreur mooy ba arbitre soufflé moom ni njëkkoon a taxawee baax na foofu su fa taxawee woon moom muy ëpp avantage Franc mais ba mu tourné la ko Franc nag ëmb nag xamatul fu muy jaar moo tax mu dem ba ci saako ya nag di moytu rek dóoram yooyu yëpp dóoru moytu la mooy bu ko Franc jàpp wala dara. erreur bi mu def mooy ba mu dóoree Franc mu toj da ko waroon a joxoñ na dem ardo ardo bi mu ñëw nag kiiwaat su boobaa Franc suy ñëwaat. su nekkee ne dina ñëwaat sax du am confiance bu. mu ko caa dund. mais yow nooy xoolee mbër ba mu neex la nga dóor ko laaw boo xam ne yow leer na laaw bi du ko dal laaw naa génn fii rek la ko am. moo tax ba ko gan gi jàppee rek dafa jeex. nee na moo dàq bëre ci làmb ji de. non dàq bëre ci làmb ji yombul de xam nga làmb ji moom problème bi mooy mbër yëpp a mën bëre xam nga. mais mbër daa am noo koy xoolal tafasaan mbër daa am noo koy jàngatee man bëre mbëru léegi yi nii amul kenn ku ci mboot exemple soo xoolee Modou Lo ba mu duggee ci ponkale ba léegi musul mboot mbër comprendre nga Eumeu Sène ba mu duggee ci ponkale ba léegi du mboot mbër du fàqat du def dara mais da ngay xool Balla Gaye ba mu duggee ci ponkale nu mu bëree ak ñoom moo tax Balla Gaye moom dàq ko bëre ci làmb mu yombul neexul wax na parce que soo koy wax dañ naan da ngaa far mais da ngay dem commencé Balla Gaye si suuf ba ni mu yéegee ci kaw. Balla Gaye soo xoolee ba mu dem ba commencé daanu la risqué tul yenn affaire yi parce que dëgg la Balla Gaye poids bi mu yor yaramam bi nu mu mel am na yenn yoo xam ne mënatu ko mais Balla Gaye su nekkaatoon ci forme kon Tyson ni mu meloon. moom ñeme naa def mbër lu ne kooku nag moo man bëri. mais mbër yi nii ma gis léegi nii yow kan nga gëj a seetaan man de Ada Fass laa mujjee gis mu mboot mbër Ada Fass. Coly Faye ponkal yi ñuy bëre yëpp tolloo poids lourd amul kenn ku sañ a jàpp ngeen mbër tourné door ko mboot. mais mbot risque la de yow Fadel. mbot du risque de kaama wala Tapha Sarr. mbot nit ku mën bëre exemple nit ku mën bëre. mais attends nit ku mën bëre. mais attends Fadel man dama jàpp ne mbot Baye Moussa même tuuti ma ñëw. gisoo Tapha Sarr. Fadel Baye Tapha Sarr. gisoo nit ku mën a bëre dëgg nit ku mën a bëre dëgg. heure boo jàppee mbër jàpp mbot far foos soo ko mbootee mu dem. far foos day daanu. mais problème bi mooy mbëri léegi kon li ma la wax mii mel na football soo entraîné am na geste yoo xam ne doo ko mën. Fadel foog nga soxla mbëri léegi dañoo diis gisoo Modou Lo pourtant. dañoo kontaagatul maanaam gisoo Modou Lo pourtant tenté woon na ko Siteu de maanaam pour nga gis si mbot ponkal mu ñu mbot. instant bii Modou Lo koy jafe. Modou Lo moom Siteu tenté wul mbot de xam nga la tenté foofu. am problème la. en Tapha Sarr. waaw Siteu da ngay xool ni mu sexee Balla Gaye noonu la sexee woon Modou Lo mais Modou Lo seetlu li mu def fi Siteu jàpp ngembali Modou Lo bara Siteu boobu la jàpp loxo Siteu boobu la jàpp léegi ba muy dóor mboot day dóor mboot boo xam ne Siteu dina ko xaw a jàpp bi dina xaw a bàyyi ba mu ko dóoree moom dafa tàkkali ko la Siteu bàyyee tu sais comprendre nga moom mbootu ko mboot boo xam ne pour Siteu day daanu de da koo dóor mboot boo xam ne loxo Siteu bi day bàyyi farfoos Modou Lo noonu la def waaw loolu lañ naan mbootu tàkkali ko mais yow Modou Lo xoolal Modou Lo Balla Diouf la xawma Balla Diouf la yaakaar naa la mbootoon. Ama Baldé daal. mbootoon Balla Diouf. Ama moo doon jaay jomba ñaane day mboot Modou Lo. mooy Modou Lo moo tax loo ci gis. parce que problème bi mooy kontaagatul moo tax ku ci mboot mbër di nga suuf. non Fadel s'il te plaît xoolal man dama jàpp ne mbot en général maanaam doole moo koy def quoi pour. non mbot tamit ñi ngay mbotee. non xaaral ma jàll benn xaaral ma jàll. Baye Moussa mboot doole de. waa xaaral ma wax la xoolal Tapha Tine ba muy mbot Yékini Junior Amadou Bari. Yékini Junior dafa seere ndigli ba mu dëgër. mais Tapha Tine dafa tourné rek dóor ko mbot. deuxième période jugu suuf ça veut dire que non xaaral ça veut dire que da ko ëpp doole quoi.
te beneen bi mooy mbot sax en général tam mbot dafa am ay façon mbot tey par exemple yow ni mën nga jël sa tànk comme Balla Gaye ni mu mbote woon Tyson xam nga daw mu daw jàpp ko nii rek mu daw téye ngeemali ba mu dëgër doo ko mbot comprendre nga mais munoo fekk tey mbër moo xam ne gars di pes ay 120 kilos ay 130 kilos nga bëgg ñëw doo ko mbot boo ko doole. man de man dama Fadel jàpp daa ne am lu ma mbot gëm man non moom non man daa am am lu ma mbot gëm mooy mbotu am doole leen mbotu am doole leen mbotu waaw doole ma même ñëw li ma tontu Moussa Fall rek ma ñëw Laas li ma yow Ama Baldé xaaral Ama Baldé ba muy mbot Modou Lo jàppul ba mot non jàppul. ma ñëw man li ma gis man d'accord naa ak Fadel parce que lamb léegi moo amatul spectacle maanaam xoolal technique léegi lamb yëpp lan la buuxante wala nga faxastalu daan ay Balla Gaye loolu la de Balla gis Gaye naa Eumeu loolu Sène dong la Balla Gaye Eumeu Sène xoolal lamb jot ni mu neexee xoolal technique yi si génn taf caxabal la nga daan Papa Sow Modou Lo Balla Gaye Issa Pouye Balla Gaye Tini Tyson ay Balla Gaye Ousmane Diop mais léegi lamb xoolal rek dernier combat yi mbër bi day ñëw ñu def physique lépp neex de mais après daan yu ñàkk fayda lay lu rëy boo xam ne nii par exemple ñu ne mbot la wala caxabal la wala ay galgal ak yooyu yëpp amatul léegi ba si mbër yu ndaw yi sax léegi dafa wàññeeku xoolal ay pamorloo jamono ji muy bëre da lay daan ñu gis ay Tidiane Faye ay mais technique bi léegi Yékini su doon la daan da lay daan ba pare ne la da la ko expliquer mais ça xoolal doguma la mathématique da la lay ngay tegal xool Yékini ba muy mboot Tyson ñaata kilo la woon gis kan sa Yékini da lay daan ne la dama kaa Tyson ba muy mboot Bombardier seen deuxième combat Bombardier ñaata kilo la woon léegi moo tax buuxante rek la ak fakkastalu daanu mais technique mais xam nga li problème bi xam nga làmb ji léegi li problème bi man maa ngi fàttaliku temps may nekk Sénégal nga xam ne sax naan nañ saa ni mbëri dañ doon entraîné di contact yëpp léegi mbëri c'est que li xewoon mooy instant yow instant bi nii yow mbëri bala ngaa gis seen vidéo contact dañoo am combat mu des ay jours ñu génne la ay benn extrait bu ndaw ay 30 secondes 40 secondes ngay gis mbëri di contact mais mbëri bu ci amul contact bu ci amul combat doo ko gis jamais mu contact ñoom ñëpp ay Balla Gaye yi man Balla Gaye ay Balla Gaye ay temps daa nekk école ba moom ñoom Sa Thiès ay ñoom lees de ñoom ñëpp ay Elton dañu daan contact ba guddi mais léegi gisatoo benn mbër muy contact atul dañuy xëy dem saal buñ fa jugee dem noosi jeex na léegi loolu yow boo ñëwee si làmb yi lan ngay teg mooy naa ko bàyyi ma def action ma yokkal ko mbër yëpp noonu la ñuy daane léegi ñëpp te xeer rek teg xel kese kenn jël risque def dara ñu buux ko mu daanu mu jeex ba moo wax la da guerre gis nga coow laa bëri rek mais barki yàlla gis nga la da guerre dina raar mbër daan ko wax ci kawam lu raar la te góob ma ni gëm naa dina bëri ba bàyyi bëri te loolu du am. waaw loolu moom dëgg la moom parce que problème bi mooy la degeer moom ba gars yi di jàng daan moom day jàng ni muy dindee kale Franc daan la jàng moom na daan rek. c'est ça la degeer moo gis nga gars yi wax rek mais gars yi kenn dàqoo ci bëre. comme ci jàppanteel daan la moom loolu moom xam naa ko. ba mu nekk ci glace bi mu fa daan yëpp technique yi leen daan yëpp mais nag après nag da ngay dem ba si da ngay mel instant nag ku ne ak ñu toll parce que ñoom fi ñu toll nii bëri na degeer moo doon arrangé mais ñoom mënuñ ko. te bala nga xam ne la ngeen mën a bëree mu daje Franc wala mu daje ay rëg-rëg nga xam ne dañuy imposer ñëw bëre Arafat fee mu imposer bëre ak la ngeen nu mu def doo ko suruxal bàyyi ko fa parce que mbër la léegi nag ay Modou Lo yi yëpp xam nañu la ngeen doo bëre woon ñooñu moo tax dañu ñëw naxtaan ak moom mu joxe avertissement ñu jox leen ñu dem ñibbi. bon Modou nee na bëre dëgg boo ko bëree gànnaar guerre saa yi mu tànn lu leer laa la wax. Issa lu leer nga wax nag de saa yi ndax Franc mi saa yi di tegale ay 15 victoire 15 combat 15 victoire nañ ko jox lag au moins sax mu am benn match nul au moins lu leer rëg-rëg mbër kaamil mooy rëg-rëg waaw rëg-rëg moom Franc mas ngeen ko dégg mu def interview di tudd rëg-rëg ko tudd non mais attention xam nga la moo tax Issa xam nga ne rëg-rëg bu bëree woon ak Franc man ci Franc laay teg est-ce que xam ngeen ne actuellement ñu nekk nii yow Tafa yow épisode bi passé yaa doon naan moo taw daane benn yoon pour nga daanaat ko day yomb tey nga ñëw naan Franc ngay teg dégguma nga ne ma ne yow keroog yaa ngi doon naan mbër soo ko daane benn yoon pour nga daanaat ko day yomb tey nga ñëw mais attention mais waa mbër pour nga daan ko boo ñëwee pour nga daanaat xam nga maanaam mos naa neex na maanaam comme xam nga fan sens laay waxee gis nga bul tëkkale mbukk mbapat bëre mbapat ak bëre arène. réalité sax bopp li nga wax noonu dëgg la de problème bi mooy Reug Reug moo gën a fort mbapat mais kii Franc gën a fort bëre dóor. moo ko gën a fort bëre. mais Fadel. Franc benn defet la am. Fadel
waaw 18 Fadel nga combat baal ma de mais waaw yéen loolu statistique mënu ko wane dara mënu ko waaw wane léegi su loolu nekkee ma attala may non ma attala xaaral ma eggale parce que su nekkee si làmb ji quoi yow koo xam daan na la 14 fois si armée la mbapat la daan ñu ne waaw léegi soo nekkee si xeex bi xaaral ma ñëw soo nekkee si xeex bi nga ñu gis ne kii ni rëg-rëg moo gën a professionnel parce que rëg-rëg MMA lay pratique loolu avantage la si moom may ma waaw loolu Issa xam nga man fi ma koy aywa teg kaay aywa ma may wax ma la fi ma loolu koy teg Fadel man may ma loolu jërëjëf Moustapha may ma loolu déjà benn affaire laa xoolal ci Serigne Ndiaye kële fanu Pikine bi Dour Sané Serigne Ndiaye daan na ko mbapat bu ne mais xoolal bu ñëwee aaree nu mu mujjee. waaw may ma loolu déjà Issa xam nga laa ko njëkk a tontu Fadel xeexu MMA ak xeexu lamb bokkuñu muy benn xeexu MMA ak xeexu lamb bokkul ba pare gis nga kii moo njëkk a siiw Reug moo njëkk a siiw ci bëre dóor ke Franc mais Franc instant da koo raw parce que Franc ñi mu boolee daan instant nii Reug daanul boolewu leen daan Franc raw lu non moo ko raw non dégg man xam Fadel xam nga fan laa doon nangee da ko raw xam nga fan laa doon nangee da ko raw Fadel maanaam bu fekkee ñaari avance yi Reug yor da cee génn mu génn ci Boy Niang génn ci Ama Baldé mais yow imagine toi yow nga daan Sokh Pikine yëpp ëmb ko nga daan Ama Baldé daan Eumeu Sène mais kooku Fadel kooku rawul saa waay mais kii kan la mujjee daan Reug kan la mujjee daan ci lambu Bombardier. waaw Bombardier la mujjee daan à quel âge yaa ngi ko doon wax sànq 40 ñaata avant Bombardier kan la bëree Sa Thiès avant boobu Sa Thiès la bëree Sa Thiès daan ci diggante bi ça va ci diggante bi Franc daan na Bombardier attention de boy yéen a ngi caaxaan de non actuellement Franc moo raw actuellement. Franc moo ko raw xam nga lu tax Franc raw sax tey jii nii ñoo ñaar kii dafa bëree Bombardier daan ko Reug bëree Bombardier daan ko Reug nag ba mu daanee Bombardier ba léegi bëree waatul kii nag bëree na si Ama Baldé bëree fi ëpp loolay problème képp kuy saf lamb Reug la gën a saf lamb mais guddi yi nii wax dëgg fa yàlla ça se voit que dafa xaw a commencé concentré wu tuuti fële peut-être blessure am bi sonal na ko mais franchement parle gis nga MMA am na niveau yoo xam ne boo ci nekkee actuellement nii ci lamb ji nii bu ñu bëree man sama xaalis Franc laa koy teg moo gën a saf lamb fuuf problème bi mooy que Reug fi mu toll ci lamb MMA am na niveau xam boo fa tollee moomatoo sa bopp heure buñ la soxlawee da ngay dis force da nga war a teew moo tax lamb ji nga perte benn mbër bu mel ni Reug pertement la quoi mais Reug bis bu jàppee ne ni mu daan def mbapat saa waay bu ñëwee arène noonu la koy def mi ngi nax boppam bu demee ñu daan ko. ñu nax boppam. waaw mais guys léegi. loolu déjà dafa feeñ ci combat moom ak Sa Thiès rek. mais gars yi bëgg naa leen laaj benn kii de question de yéen vu que saison bi yéen saa yi nii jeex na de ñeen naa bëgg ngeen wax ma noo leen tàggatee saison bi jàll ak noo leen gisee saison bii di ñëw tamit quoi yan combat ñu war a kii ak ndaka la war a mel quoi. Moussa ñëwal. Bécaye. wala Bécaye ne yaa ngi ñëwal. bon man bu fekkee damay wax ci saison bii di ñëw nii wax dëgg fa yàlla man comme li ma Franck Issa rek am na ñoo xam ne gis nga moo tax jël ay ñaari avance baaxul quoi sa Balla Gaye rek doon na ci findeel mais man bu fekkee damay gis loo xam ne parce que instant bii nii parce que man li ma bëggoon yëpp mooy benn Ama bu disponible maanaam Boy Niang bu disponible Reug bu disponible te ñoo ñëpp ku ci nekk instant yi tee nga avance muy beneen bi stop mooy que man instant bi bu ma sañoon Modou Lo Sa Thiès day taxaw Siteu Franc taxaw xam nga la moo tax parce que instant bii nii Franc ala kulli haal Franc bu bëree waatoon beneen combat daan bu fekkee Modou Lo yorul woon combat bu fekkee Modou Lo yorul couronne bi. loolu par force da sañ ngaa wax ne Franc mérité na pour bëre combat royal léegi bu fekkee parce que dañ naan Modou Lo ak Franc benn lañ parce que ñoom ñi ngi xalaat sax naan bu kii bàyyee couronne bi kii lañ koy bàyyeel hypothèse bu fekkee Sa Thiès daan na Franc bu fekkee Sa Thiès da koo daan nga gis comme Franc non astafurlah bu fekkee Modou Lo ak Sa Thiès jëlee na fa ndam nga gis benn Franc ak Siteu ñu bëre bu fekkee Franc daan na fële Sa Thiès daan fële boobaa enjeu day amaat quoi da ngay gis waa parcelle Modou Lo Ada Fass la nar a bëre non bu combat bu taxaw après da ngay gis ne enjeu foofu day taxaw
boobaa di nga gisaat waa parcelle nar a dàq ji waat nu mu tuddati combat royal te li ci gën a neex mooy bu fekkee sax comme que dañ ne empereur bi kii moo ko yor Siteu moo ko yor bu fekkee Franc jël na ko foofu ñoom Aziz Ndiaye ñoom boobaa dañuy empereur moom boobaa da ngay gis ñoom Aziz Ndiaye gën a xoolal parce que empereur dañ ko defoon juste pour xoqatal Modou Lo. waaw mais empereur voilà empereur moom vraiment moom da ngeen di jaxase affaire yi bàyyi leen empereur. waaw moom laa wax moo tax man la après nag da ngay gis ñoom Aziz Ndiaye lamb ji génn nax parce que après dañuy sippeeku boobu mais man ñaari combat yoo laa gis ne daal war nañ taxaw Franc Siteu Modou Lo Sa Thiès. yooyu daal la moom Franc Lac de Guiers laa gis. Modou Lo moom bëgg naa Modou Lo Sa Thiès de waaye damaa leer ne Modou Lo Ada Fass la nar a bëri damaa leer ne Modou Lo man de xam naa ay supporters Modou Lo yu bari yoo xam ne dégg naa ñu ne combat bu taxawee ñu bàyyi Modou Lo. non loolu ay wax non gars yi dañuy wax rek. dañuy wax rek. dañuy wax rek gars yi léegi bi. Modou Lo instant bi. day jigéen ni Modou Lo ni mu bëgg a teewee roi moom Modou Lo ni mu bëgg a teewee roi loolu champion loolu mënu cee nekk champion maanaam mënu cee nekk champion mooy ñun roi nan lañ ko xamee woon Tyson ba mu ko yoree Bombardier sës Bombardier daa ñëw Bombardier yor ko Yékini sës Yékini da koo jël Yékini ba mu ko yoree Balla Gaye sës fi Balla Gaye da koo ñëw jël Balla Gaye ba mu ko yoree mayaat Bombardier jël sens Bombardier jël ko Eumeu Sène jël ko ci Bombardier moom ba kay Eumeu Sène di jox sa sufi de boobu Balla Gaye fi sa soon parce que moom Balla Gaye da koo daanoon war a am Eumeu di jël si revanche moom looloo tax mu jot léegi nag ba mu ci jotee def na yëfi guerrier maanaam mooy am na Ama Baldé dawloo ko 5 ans soo ko nangoo bëree moom daan ko am Boy Niang daan ko boobu nangu nañ kon nag bu mu ñu fontoo ba muy jël Siteu sa sufi te Siteu dafa fort ci moom jël CNG moo def lu ko neex. comprendre kon nag su fi nekkee di jël Ada Fass gars yi créé waat beneen loi jox ko Franc bi ku ñëw bëree Franc loolay lamb mun loo bu mu ñu fontoo. non kii Fadel loolu mënul nekk. Franc mënul jël roi ci Modou Lo. Modou Lo suñu roi bi na bëreel ñi mu war a bëreel na jël Sa Thiès wala mu jël Tapha Tine bañuñu loolu ñun bañuñu loolu. moom du ko jël Tapha Tine moom du ko jël. waaw kon nag yow léegi jëloo Sa Thiès jëloo Tapha Tine Ada Fass mu leer na yow yaa man Ada Fass lamb jooju kuy dem. Issa sa doomu day petit dugg na de. loolu yokk victoire la. lamb yokk victoire la rek mais du lamb joo xam ne tey jii nii Ada Fass daan Modou Lo. mais lamb bi neexal lamb moom wax dëgg fa yàlla lamb bi neexal lamb Franc ak Boy Niang la moom. man Franc Sa Thiès daa gën a. waaw yow lan mooy Franc Sa Thiès wala bëri combat. Franc Siteu combat la. mais Franc Sa Thiès mën na nekk. non Sa Thiès combat la. non Balla Gaye 2 ak Franc mooy combat Sa Thiès. yéen de barki Seydina Muhammad yéen a ngi wax Balla Gaye de. yéen a ngi wax Balla Gaye mais booy yàlla xam na ne Balla Gaye jegewul sax bay pare ci lamb. baax na rek dem leen rek. Balla Gaye Franc mooy combat bi. wala Sa Thiès. Franc moom du combat moom. ba tey ñu ngi naan Balla Gaye kese mën a daan Franc ndax Balla Gaye daan. Balla Gaye Franc la non Balla Gaye. en tout cas nga lay wax de jàpp leen ko de ba sa toog amuñu fi yëpp leen daan. waaw ma wax nag non Fadel ak Issa li ñu wax dëgg la Franc moom kenn laa xam ne mën na dara ci moom muy Lac de Guiers kenn mennum Lac de Guiers laa xam ne mais nag li ngeen jàpp ne Balla Gaye dafa. mais Lac de Guiers mais. Balla Gaye pareegul ci lamb de baax na. toll na ci business instant yi dafa toll ci business mais fu ngeen ko bëgg a yóbbu àggagu fa moom. bon man moom. ñi wax Balla Gaye ak ñoom seen. Lac de Guiers bu fekkoon seen. xaaral man Lac de Guiers xam nga kañ laa gëm ne mën na dara ci Franc bu fekkoon moom day bëri di daan. kooka la. yaa ngi comprendre kon Lac de Guiers ci boppam. daal naa ko. bëri daan mooy lan. waaw xam nga li may wax Lac de Guiers dafa ànd ak lay def. l'essentiel loolu l'essentiel yow imagine yow imagine yow Lac de Guiers Lac de Guiers ak Franc buñ ko tëggoon Eumeu Sène li mu bëreeg Franc ni yow Lac de Guiers dina ko bëreeg Franc du ko def. ku nekk seen stratégie rek loolu amul benn sport buñ la war a wax maa lay dégg par force. maa lay dégg man daal lenn moom xam naa ko xam naa ne nag dina naqaree wax fii te kooku wax du ko gëm. Sa Thiès nag kii bu Franc ak Balla Gaye heure bu taxawee di ngeen kon defetu Franc man maa leen ko wax. téere nga wax. waaw man li ma leen wax nii nag mënoo leen koo gëm parce que si saama daal mais Siteu da ngeen xool Balla Gaye ni mu daan man Balla Gaye la. bon man maa ngi ñëw si question kii bi
question stratégie bi. maanaam bilan wax ci bilan lamb ji ren. comment ça a été. man li may répondre mooy lamb ji moom ren neex na. mais li ko neexal mooy waa Alburax gars yi war nañ leen sant. jéem leen jàpp parce que ñoo tëgg lamb yu neex yëpp daanaka ba pare seen journée yi lamb yu neexaat yi nekk par exemple du am lamb bu ndaw quoi mën nañ wax parce que même booy ndaw yi ciy tëgg sax dañuy bëri supporter c'est day neex. so côté boobu moom c'était positif ba pare nag gis nañ suñ xoolee xaalis bi ñu def xaalis bëri na trop si ren xaalis génn na quoi. ba pare c'était bien organisé comme lamb ñu doon teel a commencé teel a tas gars yëpp nekk si jàmm. beneen bi mooy tamit assisté nañ combat yu neex a neex ku si nekk nag am nga bu la si daaxal man moom Sa Thiès ak kii moom si daaxal Sa Thiès Zarko parce que combat amoon na ambiance amoon na bëre am na tamit xeex jël am na tamit booy yu si feeñ comme Jackson Caatu Yaraax booy yooyu yëpp ñu ngi ñëw Franc tamit moom dafa ñëw rek confirmer comme ni ko gars yi xamoon nañu ne doon na def exploit mais dafa ñëw gën a confirmer Modou Lo comme d'habitude rien n'a changé ñëw tamit dëggal boppam. ñi nga xam ne nag mooy déception yi côté Balla Gaye bien vrai que ne indi na benn victoire benn défaite mën nañu wax ne déception ak Ama Baldé nga xam ne kenn ëpp ko ci lamb ji supporter moom tamit déception la quoi mais à part ça moom man je trouve que lamb ji c'était cool saison prochaine suñ bëggee lamb ji neexaat nañ ko defaat comme ren rek boole ñi tolloo doole parce que Franc da nga koy boole kum tolloo doole lamb ji neex nga xam du ko daan ñu naan moo ko mën rek dafa màgget. ay Franc Reug Reug nga ñuy tëggal Franc Boy Niang booy yi bëre seen biir mais pas ay tànn adversaire Modou Lo su bëggee bëre na jël Sa Thiès mu neex Lac de Guiers ak Tapha Tine gars yi boole leen ñu relancer wu ku daan dem ci top kuñ daan nga wàcc ci suuf Siteu côté moom mën na bëre waat ak Modou Lo comme mën na bëre ak Franc parce que Siteu tamit pare na mën na bëre ak ñoom ñëpp comme Siteu Sa Thiès tamit revanche bu neex revanche dàq ko nañ ñu tëggal lamb yoo xam ne day nekk 50-50 mais pas lamb yoo xam ne par exemple nga tëgg Franc Balla Gaye mu daan ko ñu ne xamoon nañ ko parce que Franc moo ëpp doole mais dañoo bëgg lamb yoo xam gars yi tolloo doole ay Diop de Liss Ndiago ay ñoom Prince Diop de genre yooyu noonu gite ngaas gi coow li bëri loolu daal man laa gis ci saison prochaine ñu yokk Albourakh doole yokk Jàmbaar doole yokk yëkkatiwaat beneen Gaston Production mu gën a am doole wasalaam. waa guys rafet na macha allah mais waxoo leen ci combat kii bi de bulldozer bi combat bulldozer démb bi ah Moussa ana Moussa mi ngi fi. waaw balaa ñuy dem foofu Petit Ro bu dee daa am ay kàddu yu ñu fay sànni ci combat bu mag bi démb. waaw bi ngeen naan gars yi ziar naa leen ñëpp naa point espoir non laa mujj teem man fu ma waxoon moom moo fi nekkaat rek Franc moo mun fuuf waaw ama seen nu mu mën waaw loolu moom peut-être aada mën na dara ci Franc. Franc laa la wax ñu mun si moom dara laa la wax da ngay daw lamb ji ba lamb ji jeex rek ay Lac de Guiers la ay Siteu dañuy daw lamb ji rek mais Franc ku taxaw moom si war ngeen bëgg ko boole. yaa ngi dégg ku taxaw si géew moo la mën mais saa ngi sport question bu nga posé question bi important la quoi nu ñu gisee saison bu ren ak lamb ji ni mu tëjee nii man moom lu ma gis saison yi moom démb moom lamb Franc bi dafa ubbi lamb quoi dafa gën a ubbi lamb ndax da nga doon xool yenn ponkal yu bëri Franc lañ doon xaar mu sutee ñu mun ko laaj ak Franc nu mu daanee nii ponkal yi dinañ bëri seen biir comme général Malika Dourou Sané dafa war a leer ñoom ñaar dañu war a bëri seen biir parce que général Malika du bëri Serigne Ndiaye 2 te Dourou Sané moo daan Serigne Ndiaye 2 loolu dafa war a leer Mbaye Guy gi Jackson dafa war a leer ñoom ñaar seen xas-xasloo dafa xaw a bëri dafa war a leer Jackson su jëlu Mbaye Guy gi Caatu Yoff mi ngi fi ñoom ñaar dañu war a prouver kenn xaar kenn dem loolu tamit làmb la Alioune Seye Junior Alioune Seye 2 bu doon laajte Eumeu Sène ba sonn Eumeu Sène mënu ko jël Modou Lo mënu ko jël Eumeu Sène bi bu ko jëlul fii bu ko jëlul bii nii saison bii di ñëw mu jël Caatu Yoff ndax moo fi sës quoi mu bëre ak moom fi kii nu mu tudd fi sa Balla day jël Gris 2 bu ko mënul tamit année balance lay defaat déwén Zambala day jël bulldozer bii nii daan démb loolu mooy làmb Zambala tamit mënoo am 6 combats bulldozer ëppale ay combats ëppale ay victoire tamit nga bëgg teg sa bopp roi des arènes quoi li ñu wax ne dëgg quoi. Isa sa waa ji xam na làmb de. et Petit Ro noo gisee victoire bulldozer bi démb noo gisee victoire bi. bulldozer làmb xamuñu ko quoi làmb ñu bëri xamuñu ko mais mbër kaamil la laa la wax làmb xamuñu ko. billaahi làmb rek xamuñu ko de mais mbër kaamil la xeex naa la kii moo ko dóor mu daanu nu mu tudd sax
Caatu Yoff moo ko dóor mu daanu moo tax gars dañuy foog ne mënul bëri mais dafa mën a bëri dafa am doole démb bu mu jàppantee kii laa ne wër na yàlla sa waay day def erreur bu ndaw mu daan ko dañ jàppante laal Dame Sène dañ jàppante mu xam ne Bulldozer moo ëpp doole moo tax Dame Sène démb amul benn sens si lamb bi nu mu doon génnee si lamb bi rek la doon xool démb nu mu doon génnee kase billaahi dafa mun bëre quoi mais moog Zambala dafa war a leer quoi man Bulldozer bu mu taxawee di laajte Zambala laa xam ne kii mun na bëre Zambala ku cuune du ko laaj ku cuune ak ku ñemewul du ko laaj dafa taxaw défier Zambala ne Zambala na ñooñu bëre mais Zambala dafa war a wàcc bëri Zambala munoo am 7 combats xaw ma 6 combats tamit gars yi ëppale ay combats foofu munoo bëri gars yi dañoo bëri quoi ay Mamadi Ndiaye nga fi daan Boy Faye Belende nangu nañu Belende champion la ndax am na 15 KO mais tamit Zambala na jël Bulldozer quoi moom tam mi muy année balancé nii si koo xamante ni tamit yaakaaru mbaama tamit da ngay jël lamb nga bëri quoi billahi mais moom lamb bi moom dafa war a leer naññ déwén gars dañu war a bëri seen biir Alioune Seye xaar bi dafa bëri Alioune Seye 2 bu fee dafa xaar bi dafa bëri moo kii nii nu mu tudd sax Fils de Balla dañu bëri seen biir Alioune Seye quoi 2 instant yi moom ëmb waratu koo bañ moom. non ëmb mënul bañ kenn ñi instant nii Alioune Seye day jël Alioune Seye 2 Alioune Seye 2 ëmb nag bu ko bëggul jël nag non xamal la ma ëmb bu ko jëlul ñu xam ne si ëmb la problème Alioune Seye ak Fils de Balla mais ñoom problème Alioune Seye ak Fils de Balla seen problème mooy ñoom dañoo jàppee seen bopp ay mbër yu mag teg seen bopp foo xam ne ak yo ay mbër yoo xam ne gaayan mais parce que passé goo leen sax ay 20 millions seen kase passé gul 20 millions ñen nekk di gaayan di sonal ñi ñi comprendre Alioune Seye de ak kii Fils de Balla ak Gris 2 combat la lu tax mun ñëw mën na fi di laaj ay 25 millions fa la ko teg combat la loolu combat la moom moo ko def Alioune Seye dafa ñàkk doomu dafa ñàkk koy waxal rek mais ku tegle 5 victoires su nekkoon ay ñoom par exemple boy fii nii non si parce que yow soo xoolee ay ñoom aara pass ñaari gars yi dañuy daan benn victoire ñaari victoire gars yi yóbbu leen si kaw mais yow koo xam tegle nga 4 victoire ñu ça oui ma tourné non Alioune Seye 2 mënul doon champion ba gën a doon champion Caatu Yoff Alioune Seye 2 yow daa benn moment boo xam dafa offon rek mais yow Alioune Seye 2 sax bom fi bëri période yooyu ku jàpp doo doy kaaw nga teg la fa lamb ji Moussa Baye li ngay wax lamb lay waxal lamb ji soo lay waxal lamb ji soo yaroo amoo ku la waxal doo am combat yu baax yow petit waaw proposé nañ ko fi booy ñoom Modou Lo daa ko bëri Alioune Seye am 4 victoire kaaw yu teg mais Alioune Seye 2 Modou Lo bi may laajte Modou Lo moo ko daan non wax ma foofu comme kii li mu wax mais Alioune Seye 2 wax na dëgg kii wax na dëgg ndax génération ñoom Modou Lo bi Alioune Seye dafa yàgg si làmb Alioune Seye dafa yàgg si Alioune Seye mu nekk si VIP di may boy sens waaw parce que Alioune Seye dafa yàgg si yoon bi ko wax génération ñoom Modou Lo bi la bokkoon sa dernier combat dafa yàgg ci yoon bi loolu c'est vrai Zarko Modou Anta ko Modou Anta la daan yaakaar na mais yéen Issa wax na leen dëgg yéen Issa wax na leen dëgg Alioune Seye 2 même bu fekkee yàgg na ci yoon am na benn moment boo xam ne nangu naa wàccaat bëriwaat ak ay rakam mais bëriwaat ay rakam tegale 4 victoire mais waa 4 KO Eumeu Sène mi nga xam ne Franc da ko daan na ko jox sens il mérite dañ wax non Eumeu Sène nii amul kenn ku muy bañ ñii Eumeu Sène bu bañee kenn rek gars yi dañ koy génnee làmb ji jarul day dem jubilé génne làmb mais yow petit lu tax nga bañ Eumeu Sène yow Eumeu Sène lan la def ñu moo ko de instant bi nii sala toll si làmb ji Eumeu Sène Bombardier keroog dafa génn laa la wax xaar mo la génn mu bon daaw laa la wax daaw instant bi nii may boy sens day def bu ko mënu day génn amul kenn ku fi tàmm daaw waa Albourakh doon nañ topp doon nañ tëgg combat kii Alioune Seye 2 ak Eumeu Sène Eumeu moo daw yaa ngi comprendre mais combat bi ci Eumeu Sène waaw ci Eumeu Sène la yàqoo parce que moom li kese bi mu doon laaj la gars yi loolu gars yi duñ ko fay ay 100 millions yi Eumeu Sène maa ngi doon dégg muy laaj ay Eumeu Sène yaa ngi comprendre 100 millions Moussa même Caatu Yoff boobu nga Caatu Yoff tamit gars yi dañ kaa ragal de mais Caatu Yoff booy yëpp moo leen gën a xos moom laa lay wax nii moo tax man la Alioune Seye 2 mënul gën a doon champion Caatu Yoff même ci 20 victoire laa la wax nii waaw dafa laaw ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu mais dañoo amul ku leen waxal parce que lamb ji lobby la mais ñoom ñaar lamb la non Caatu Yoff ci bëre ak moom lu tax mu war a wàccaat tamit mënoo yëg ba si kaw ñu ne la par force il faut ngay wàcc di wàcc et que soo jëlee combat risque yow soo daanoo kenn du la mayati sens mais ñi si kaw ñoom ñaar ay morom lañ Alioune Seye ñaar ci kaw
ci kaw dafa manqué ay ponkal mais yaa ngi comprendre Alioune Seye lu xam nga tax tey mënoo fay nekk di tëkk Alioune Seye Zarko combat la pourquoi mënuñu bëre ñoom ñaar Zarko ay boy yu gën a ndaw la may fii sens ay bébé jën la doon may sens ay ñeneen ñi mook Alioune Seye combat la mais lu tax ñemewuñ ko tëgg Alioune Seye non xam nga promoteur yi moom luy génne xaalis lañuy xool mbër mi mobilisé lañuy xool non combat boobu Zarko moo ñemewul. mais combat boobu combat la parce que yow Alioune Seye mënul di daan taxaw léegi ñeneen ñi di daan par exemple tey jii benn Diop 2 dafa daan benn combat rek tax ne nañ ko jox léegi Ada Fass wala kii bëgg a yëg par force c'est dañu ko defal léegi parce que lan la Diop 2 dafa am coow la am saway Diop 2 dafa am léegi nag loolu lay wax ne lobby la kon kay yow moom waxu fans ngay wax yow moom li nga dëkk yëmb la tax nga nekk fii naan Diop 2 kon kay nekkatul sport parce que non essay moom Diop 2 moo mën France moom non attends yow Diop 2 essay may wax yow moo ëpp kasa Alioune Seye 2 moo ko ëpp kasa fuuf waaw mooy li ma la wax rek mooy tey jii lamb ji ni mu demee rek lamb ji parce que xam lan la amal doom ku lay waxal ku nekk sa géwal ak koo xam ne di daaw sooy daanu 10 combat rek lay yéegal ouais lamb ji xoolal dama la wax benn affaire lamb ji foog amul ay ku lay waxal yow yaay waxal sa bopp non Franc nga ni communication non taxaw ma Franc ni communication ci moo indi fii mu indi ba gars yi naan daa réew Franc la moo indi combat moom Ama Baldé communication moo ko indi dafa daan ba mujj taxaw defee bu mu kii Eumeu Sène xam nga ñoom Balla Gaye jamono ji ñuy bëre t'as pas besoin de communiquer suñu combat moom Gris Bordeaux ci plateau naan nañ ma jox Franc loolu communication moo ko may xam nga man li tax mbër da ngay xam nga bëgg mbër da ngay xajam yaa ngi comprendre di waxal sa bopp mais doo nekk fii di jëngal ay bopp yu kenn xa jaay affaire waaye xanaa dëgg saa wax ne lamb affaire ci na saa man xam na laa bëgg toog fenn man xam na laa gis lamb non Balla Gaye ak Modou Lo li tax ma nangul leen seen champion ñoom bañ ci tollee nekkuñu fi di brûler des étapes ay compte supporter wala compte ku lañu wax ñoom dañoo ñëw bëreeg seen morom dugg si kalaaf bu ñuy metti daan ñëpp yéeg ay mbër kaamil one by one doo leen bañal dara mais fii booy boo xam ne yow da ngay daan tey wala daanu sax par exemple génération boobu ñoo fuuy ñoom dañuy daan benn combat ñaar bëgg a jël Modou Lo quoi waaw léegi yow nga daanu sax ne yow Lac de Guiers ngay bëree ji da nga daan gis ku ci daanu mbër ku ci daanu di nga toog une semaine daa nga koy gis mbër nga daanu di nga toog une semaine doog léegi yow mbër da ngay daanu jour bi topp nga taxaw sa buntu kër xoolal Liss Ndiago waaw day daanu toog ci buntu kër gi saa waay di coow di dagg ay yaram ak man daal mbëri jaaxal nañu waaye wax leen waay bëri léegi mooy loolu amuñ bopp bëri léegi laa bëri man damaa war a dem encadré ji Ada Fass sax daanu sa ne nañ la jox Lac de Guiers yow yaa ngi jógee ci defet Tafa wuyul nee nañ borom mbékk yi fu mu toll am nga borom mbékk barki Seydina Mouhamed wallahi yéen loo leen di dof ba Balla Gaye génnaat fii dangeen Balla Gaye dafa pare nii ci lam mais ma wax leen dara de Balla Gaye moom loolu xaw ma day daan Franc xaw ma du daan Franc de waaye dina bëre lu neex lay bëre waaye yow may leen ko Balla Gaye moom wóor na yàlla Balla Gaye moom wax dëgg fa yàlla sama mbër la mais moo Franc moom bëggaguma ko léegi mais nag Ada Fass Balla daal ko am lu koy lamb wala Balla daal yaay dellu Balla Gaye rek laa bëgg mais loolu du lamb Franc dañ ko jox wura ja Balla ku am lu koy conseil nga conseil ko mu dem faj du bu wér peg mënoo sax suñ la daanee nga ñëw fii sama zone bi sama ndëgël yi yow mbër moo xam ne sax suñ la kañ ngay pressé ah mais boy Moussa yaay xeer de fi ñetti fan sa Balla xola Issa Balla la amul defet de Almin Balla la mais nag Balla Gaye neex a bëgg nag Balla Gaye sax Balla la ñoom ñeent ñëpp Balla lañ non dafa Balla Gaye amul defet de Balla Gaye amul defet ay blessé ko la am Balla Gaye su ñëwee di tëdd sa baax na ñun wàcceel nañu yàgg bam ñu daanee la Yékini ak Modou Lo ñaari yoon ba pare ñëw ñëwoon di tëdd sa baax no Balla my guys mi ngi guddi waxtaan bi neex na technicien ngi jot sax non franchement waxtaan bi neex na quoi mais saa moom saison bi tëj na waaye dañ ñëwaat ko bàyyi balaa novembre décembre amaat combat yu neex
waaw ah. non dinañ bu yàggul daal dinañ defaat beneen kii yeneen live ñu waxtaan ouvertement nii rek. non dañ koy def incha allah. comme ça ñu gën a dëgëral kii bi sax page bi. Modou. waaw Modou. waaw tey kii bëggoon naa dugg ci live quoi ma ko fàtte moo daan Gaston. Gaston production. mais nag day def émission tey quoi mais xam naa prochaine fois après ñu dugal ko quoi ça bu ñu amee ay questions yu ñu koy posé yu demee noonu. waaw ok incha allah mais guys rafet na ñun mooy saa ay waxu basket. incha allah commencé wax ko ay waxu basket ak ay waxu football. waaw incha allah mooy loolu. waaw. man julli ji naa timis gars yi kontaan naa yàlla na yàlla defal leen jàmm. ok rafet na. jaajëf. ok. merci. aywa. su ko defee ñu daal di ñëw wax ci basket bi. bon. ñu ngi doon wax ci équipe nationale Sénégal basket féminine bi doon jouer ci Coupe d'Afrique jigéen ñi Afro Basket Women. dafay Sénégal dem na ba demi-finale mu Nigéria dóor ko après mi ngi doon jouer match 3e place ak Soudan gagné ko itam donc Lions yi yegguñu ci podium bi 4e lañ mujj jël waaye nag franchement moom waa bëri na coow affaire yi bëri na coow def leen luñ mën moom franchement ay jàmbaar lañ quoi surtout match contre Nigéria moom jox nañ lépp waaye nag ñii nee nañ arbitre bi daa sàcc xam nga ñii nee nañ xam nga mooy loolu dañ doon xeex joueurs yi et cetera waaye nag noonu fa demee Sierra Dier tamit génn na kaas ba sonn moom it mooy loolu waaye nag ay jàmbaar lañ quoi wax dëgg fa yàlla waaw su dee match contre Nigéria bi 75-68 la Sénégal perte 75-68. voilà su dee joueur Sénégal yi moom Sierra Dier moom moo def prestation bu yéeme moom presque daanaka moom kese fa gis Dioma Kane moom mooy star équipe bi moom chaque jour day dox waaye Sierra Dier moom prestation bi mu def moom beneen affaire moom 26 points 7 rebonds lu garaaw bon su dee match contre kii bi moom contre Soudan moom Sénégal moom départ bu bon la def Soudan mën ko lu bëri Sénégal di xeex ba dellu waaye nag arbitre yi ñoo si jàpp quoi ndax saa yi Soudan liñ leen may si ay tir libre moom doo comprendre quoi Soudan moom. waaye arbitre bi lu romb ñu sifflé dañoo mujjee mer sax waaye match boobu moom amul importance boobu match Nigéria moo gënoon am importance malheureusement Sénégal gagné nañ ko waaye nag waa macha allah gàcce gaalaama Lions yi waaw mooy loolu quoi prochaine fois incha allah ñu indi ndam waaw yéen noo leen gisee kii bi Mamour yow noo gisee kii ñaari match Sénégal yi. waaw man moom compétition bi yëpp daanaka seetaan naa ko. mais man li ma ciy jàngat rek mooy niveau équipe bi dafa des par rapport ak ñun Sénégalais liñ tàmmoon ci basket jigéen ñi nga xam ne niveau bu kawe la ñu am mais bii premier match ngay seetaan xam ne niveau bi dafa des je me rappelle que premier match contre Guinée bañ baskettee ba pare entraîneur Guinée bi dafa génn mu ne Sénégal bi impressionné wu ko quoi par rapport ak Sénégal bi mu kii woon mais nga gis gars yi di ko critiquer tout man duggoon naa ci commentaire ma ne pourtant li mu wax man gis naa ko. que Sénégal ki bi des na boobu dégg naa ci saaga et tout critique ak yëpp xamoo basket et tout ma ne ok that's good deuxième match bi ñu def performance bu tene troisième match bi pareil contre Rwanda ñu gagné ko avec la manière mais contre Côte d'Ivoire ñu ñëw gagné ko difficilement mënoon nañu am excuse ñu ne ok peut-être ñi extérieur bi ñoon baskettee la ak Côte d'Ivoire bi nekkoon domicile contre Nigéria nag indi nañ niveau quoi parce que at least ñëw nañ ñu fight gis nañ combativité bi gis nañ basket bi et tout mais at the end par manque d'expérience ñu gagné ñu ak tuuti kii rek manque de sens mooy comme dernier ballon bi Timéra perte boobu coûté nañu cher mais comme suñu demee ci individualité rek gis nañu équipe bi am na ay quelques individualités ku ci mel ni Timéra Sierra Ndioma Kane ak kii Victorine Thiaw bi nga xam ne moom amul temps jeu bu baax bu bëri mais yim dugg yëpp def na dara mais man par contre suñu pivot yi la xam ne ñooñu amul woon benn apport peut-être apport défensif mais offensivement au lieu que ñu dugal mais chaque jour ay faute lañ ñooñu indi lool tamit posé nañu problème yu bëree parce que jeu intérieur amul woon lu bëree bëri wala saa yu amee duñ def lu kii du jot lu bëri quoi Yacine Diop def na tournoi bu baax a baax wane woon ne vrai capitaine la fight
dugal et tout comme ni mu yàgg a mel rek bien vrai que ne gars yi doon nañ ko critiquer bu yàgg ba mais compétition bi moom elle a bien joué jusque Sénégal nag ñoo war a former waat defaraat suñu niveau yi si lépp parce que basket moom kenn mësuñu si yeb da nga doon gis suñu jigéen ñi dugal ay 100 points d'écart mais suñu ñëwee ba nga xam ne pour ñu egg 66 points rek c'est tout un problème comme dem nga seetaan Sénégal ak Soudan quart-temps bi jeex na premier quart-temps ba ni muy jeexee Sénégal 6 points la si am xaw ma 2 points 6 points la si am quart-temps bi jeex ñu mënee la kii 20 ou 18 points d'écart nga xam loolu dafa bëri si Soudan bi nga xam ne nii bokkul woon sax si outsider sa doo ko si boole seen jigéen ñi soudanais yi ñoom nag ñu ñëw ba def 4e mooy ñun war nañ redoubler d'effort liggéeyaat xoolaat basket bi lan moo doxul est-ce que école de formation yi dañoo liggéeyatul est-ce que parce que suñu demee bay neutraliser rek maanaam manqué nañ ay joueurs parce que Sénégal ñun bañ tàmmee di seetaan basket jigéen ñi da nga doon am ay Aya Traoré ay Astou Traoré ay ki santoon Diouf Ndeye Diouf ñeneen ak ñeneen nga xam ñoom ñëpp ay dugal 3 points ñoom ñëpp soxla woon ay kii doo dute Aya day dugg da lay dugalal taf 2 wala 3 points Ndeye Diouf toll fee lijjanti la ko keneen ki tamit Astou Traoré lijjanti la ko mais ñun fii da nga doon xam ne kenn mooy dugal 3 points muy kii bi américaine bi à part ça keneen du dugal so li ñu war mooy ñu defar waat xoolaat formation bi xoolaat base bi après nag ñëwaat plus fort mais quand même contre Nigeria moom mënuñu si wax lu bëri parce que def nañ li ñu mën jusque équipe bee limité rek waaw loolu laa gis man. waaw say am na solo wax nga lépp maanaam yow fatt nga fépp maanaam même fa mu bëggoon a wax sax jaar nga fa mais benn affaire de laa la dégg nga wax moom mooy sa jabar ji Madjiguène Sène. say non Sierra Dier mooy jabaram. ah Sierra temps yi lay lijjanti. moom non mais c'est Sierra laa jël mooy Sierra like ñaareel parce que boobu damaa bëggoon sigil Sénégal yi rek def ko sa yàlla te téye ko mu bañ a jigi mais xoolal li ma si doon bañ moo ne ba mu jooyee damaa jooy. non il faut que ma jooy parce que. yaram dafa daw ma Sierra moom moo day soo duggee spasam samay commentaire la nga fay fekk. mais boobu concurrence bi bëri na de. Sénégal bëgg américaine ñoom américaine la ñuy bañ a gis. ñoom kuy làkk sénégalais. ku làkk lu xalaat journaliste nga. mais kii Mousta ñu ngi lay ziar Mousta yow loo wax si kii bi. balaa loo wax si basket bi gaan. déjà ñu ne sama gars maa leen di bëggee. di la dalal suñu page. waaw yéen a ngi si jàmm. waaye sant. alhamdulilah nekk leen si am rek yéen. mais yow loo gisee man lu ma gis mooy comme ça Sénégal non joué nañ bu baax vraiment kii nañ mais lan lañ manqué mooy tireur quoi vraiment koo xamante ni day tireur boo xoolee basket am na moment yoo xamante ni loolu rek moo la siy génnee xam nga. te boo ko amul rek am na yu bëri décisif kii yu bëri loolu moo ne si mën a génnee mais kan moo fa nekkoon Yacine Diop moo fa nekkoon di jéem a essayé te mënu ko te boo xoolee foofu moo si yàq lu bëri nag quoi après rebond si gars yi dañ ko doon jël te loolu da siy feeñ nag vraiment xaw ma nag si fédération bi la xaw nu fa demee kërëb ndax boo xoolee Sénégal seen fédération bi te dañoo am problème nag am nañ problème mu sérieux xaw ma nag fan la demee ak xaw ma dafa am ay kii xaw ma nu mu fa demee noonu mais daal loolu war nañ si gën a taxaw daal bu fekkee ñu dugg si bu ko jaree ñu dugg si centre kii xool ay joueurs yu baax yoo xamante ni xam nga dina leen si mën a former mais côté boobu moom feeñ na si trop quoi boo xoolee tamit Nigéria contre Nigéria la gën a feeñal boo xoolee ñoom tamit dañoo am seen tireur yoo xamante ni ñoom xoolal bu affaire yi naroon bu affaire yi demee bay kii rek ñoom ñoo lay ñëw 2 à 3 points te loolu day wàññi lu bëri si beneen équipe bi tamit boo koy jëli nii keneen ñëw 2 à 3 points day wàññi bëri si beneen équipe bi moo tax tamit côté boobu daal lañu manqué mais buñ si gënee taxaw moom mais à part ça moom équipe bi moom non vraiment yor nañ équipe moom xaw ma lan waaye yor nañ équipe tamit mais te nu bëggoon ngeen wax si mooy tamit si Sierra kii bi gars yi xoo yooyu kii giri yi ñu dugal si kii loolu bëgg naa ngeen wax si kaw it. mais américaine est-ce que giri dina ko jàpp américaine est-ce que giri. mais loolu xam nga xamaguñ ci lu mais fekkee loolu dëgg la moom. fekkee non loolu mën na am mais fekkee loolu tamit dëgg la moom wax dëgg fa yàlla ndax mën na am tamit ndax sénégalais mooy loolu. même loo aay ñu xool. même soo amee mën na nekk ivoirien itam ñoo ko fa teg genre xam nga.
surtout jigéen ñi. mais sénégalais dañuy jigéen seen biir ànduñu de. dañuy defante loolu seen biir de ànduñu de wax jee fii nekk dañuy ànduñu soxorante. de dañoo soxorante seen biir ànduñu de dañuy de même bu siyaara bu mënee loolu lu muy def gii ñoom xooluñu inter équipe bi de lan la ñuy xool. personnel WNBA Moussa WNBA kii dafa am benn joueur bu bees bu fa ñëw xoola nu mu tuddati Caitlin Clark la tudd Caitlin Clark xam naa dégg nga ko Caitlin Clark daa ñëw NBA commencé view yi di yéeg ñu bu baax ñoom am contrat yu bees ki gars yi xoola noir yi ñoo koy xeex nee nañ lu tax moom mu ñëw fii jël buzz bi wej te ñoom ñoo si jariñoo quoi mais ñoom ñoo koy xeex ñoom duñ xool inter équipe bi ne war nañoo gagné comme que kii génn bu baax mi aay na kii mooy VIP équipe bi ñoom ku nekk day bëgg a jaane man maa war a def différence bi quoi loolu mooy problème bi. non mooy comme football comme nu mu amee si football noonu la amee si basket tamit ñoom Sénégalais looloo ko yàq moom dafa soxoree ne équipe bi moo war a gagné wala kii ñoom seen ku nekk personnel am lay xool ne maa war a différence ak yooyu. mais loolu moom yaa am na quoi. mais loolu doxul. saa yi bu ma ko gisee moom saa yi man dama am doo metti man boo xoolee moom looloo tax mu ne mujj retraité ne day bàyyi ndax am na yoo xamante ni bu boo ko naree kii tamit da ngay préférer bàyyi nga nekk nga gérer sa bopp ndax am na yoo xam doo tayal sa life quoi. te yow da ngay gis ni moom ci biir match yi moom rek maanaam affaire bi da kaa njëkk quoi moom rek daa bëgg équipe daa bëgg. moom daa bëgg Sénégal boo xoolee ci woom dafa fier man loolu dafa ma neex ko te loolu dañ see war a fier quoi koo xamante ne américain da jóge foofu ñëw si ñun xam nga intégré kii yëpp bëgg Sénégal yow léegi ñuy def yenn yi dañ ko waroon gën a xam nga yaatal war ne ko xam nga you're very welcome quoi waaye di ko kii mooy loolu. en tout cas moom suñu bëggee ñëkkaat topp il faut que ñu indiwaat base quoi defaraat formation parce que soo xoolee kii nigérian yi ak soudanais yi fii ak tuuti dañuy téye basket parce que ñoom. surtout soudanais yi bi si góor ba si jigéen ñi parce que ñoom avantage bi ñu am mooy ñoom ñëpp dañuy génn te ñoom ñëpp liñ génnee seen njaboot yi ñu ngi juddoo Amérique ñu ngi juddoo Amérique dañuy pare ñoom soo xoolee nigérian yi seen jour yëpp presque Amérique lañ jógee dañoo pare si lépp mën basket et tout ñooñu elles sont bien formées looloo tax depuis 5 ans 5 fois yi ñu ngi jël tournoi kenn mënu ko téye seen loxo te Sénégal su bàyyi waatee tuuti rek ñu récupéré ko c'est sport yëpp la soudanais yi gis nga seen góor yi léegi ñu téye basket afro basket bi di ñëw xaw ma dinañ leen gagné de mais équipe bu leen gagné di nga daj lu bëri parce que dañoo basé wu équipe bu solide individualité yu baax a baax mais Sénégal soo xoolee match yi si critiqué woon ba critique jigéen ñi amuñu sa fit sànni 3 points amuñu fit. fekk ñun dañoo départ si formation yi dañ ciy extrait dañ kaa togg ba mu ñor moo tax. parce que soo xoolee ñoom ñëpp dañu nekk asile quoi si yeneen dëkk yi mooy dëkk européen wala dëkk américain ñoom ñëpp soo xoolee parce que seen dëkk bi dafa am guerre ñoom ñëpp ñoo génnandoo léegi ñoom seen génération bi juddu nag nekk Amérique màgg fa pratiquer basket wala whatever ba màgg nag ñun ñoo def un retour à la chose looloo tax c'est pour gagner leen du leen quoi. mais kii instant man dinaa laaj benn question de saa mais what's the main goal for the competition? mais RTS kañ lay am journaliste yu dégg fa anglais tamit gayen mais Sonko tamit du liggéey gayen Sonko su amee waa RTS maanaam ñu dégg anglais tamit lan mooy main goal xaw ma main goal. mais yéen seen genre yéen a war a ñibbi nag apply ko non mais yow kay dañ war a jox. non man kay baax na toog yéen kay yéen a war a dem ci télé yu mag yi seere gars yi di leen jox comme am ngeen benn basic bi quoi benn basic. seere kay xool na ko ne ko what. mu daw génn ma ne ko woy sama ndey am nga way bu dul fay. may ko side eye bi la ko may. mais yéen a ngi fréquenté Facebook. waaw man parfois dinaa. non Facebook moo neex da ngeen suivre benn boy bu ñu tuddee Loftus Cheek le vrai boy vidéo yi kon jour woowu moo dajji ñëpp loo wax rek mu ne journaliste bi daw la journaliste TV RTS boy ma réew ma soor ma ne non gars yi. waaw mais ko wax ba mu noppi génne thank you kay boo gën de. moo gën de. Cheikh daa ko si génnee de ndax question am leerul de Cheikh daa wax rek daa ne xaar ma tontu dara rek. waaw pare si wax dañ kaa ñàkkal kersa. waaw loolu de en tout cas daal basket bi soo xoolee Mali basket bi moom ba léegi niveau bi mi ngi fa mais soo ñaari joueurs Mali yu gën a aay ñoom Sénégal la nekk ville de Dakar
mais ñun mënuñu am suñu championnat joueur yu takk am à part Puy baax na mais xale la tu vois xale la mais li ñu war a xoolaat la quoi mais ñun Sénégal ñoo tàmm tëju liggéey xam ne lii doxul ñu ubbi suñu bët ñun ñëpp ñu ne ok ça ne marche pas léegi nañ xool benn stratégie nan la ñuy defaraatee suñu basket mais dañuy tëñëx ba mujj gi nag révolte c'est loolu waruñu fa egg na gars yi toogaat tëju waxtaan seen biir ñoom ñu tënk fédération bi ñu tënk basket bi woo ancien joueurs yi woo lépp na leen lan moo nekkoon secret bi lan moo taxoon équipe yi njëkk yi doon jël te léegi mënatuñ ko après suñu defee yooyu yëpp ñu def étude programme defaraat ba moo am si football beeg yëpp mais ñun soo xoolee léegi football beeg yëpp suñu niveau dafa wàcc c'est li mu war a liggéey saa li ñu war a changer moo bëri. moo bëri parce que gars yi ñu ngi liggéey yeneen dëkk yëpp a ngi liggéey ñu ngi wër di wax rek commentaire yi foofu ñu dafa fekk déjà ci comportement yi foofu lañ war a tàmbalee. front ak dëkk yëpp ubbi front ak dëkk yëpp soo ñëwee Sénégal Mali raak Sénégal Côte d'Ivoire raak Sénégal RDC raak Sénégal Cameroun raak léegi yow soo amee match kay da ngay sonn. waaye war nañ à part que gars yi ñuy wax wàllum arbitre yi tamit war nañ ko xoolaat mais loolu warul nekk lay quoi. ñu war a changer si bopp moo bëri. teg ci yow joxe nga assist sax pour affaire bi si terrain bi la boo mënee nit ki da nga koy dóor mat foofu su arbitre su mën dara. non kon Nigéria moom moo mën Sénégal loolu mooy wax. waaye Nigéria moom. contre Soudan moom mënoon nañoo gagné waaye match boobu tamit amul importance daanaka. non gars yi dañoo découragé si boobu na ngay gis. surtout premier mi-temps. Sénégal kay moom bi mu dooree Côte d'Ivoire loolu mooy exploit ndax ñëpp dañoo newoon Côte d'Ivoire da koy dóor mooy loolu Côte d'Ivoire këram la nekkoon et cetera. waaw loolu moom match bi waaw dañ ko faral benn. Ivoirien di siisu nag quoi. Ivoirien yi kay Qatar bu ngay kay jur boobu kay jooy leen nakari. mais non instant yow joxe nga assist sax pour suñ prochain thème bi wàllum fédération bi gis nañu Ablaye Faye lañ jox président bi yow loo am loo ciy wax foofu. waa fédération football sénégalaise moom ñëpp a bëggoon changement daanaka mën naa ne 80% ñu ngi doon xaar changement parce que tamit yow benn nit nekk na fi pendant des années di gouverner ok ñun xam nga ñun Sénégal moom réew démocratie la quoi suñu dëkk ñun ñëpp xam nañ ko ñun bëgguñu ay koo xam da ngay toog ay at mel ni yow rek yaa téye xam-xam bi loolu gars yi ñu ko nag même soo defee résultat bien vrai que nag Augustin Senghor fin bi am na lu mu jur c'est liggéey na si lu bëri mën nañ wax mais liggéey bi yëpp suñu xoolee côté positif si équipe nationale yi la quoi mooy dernière année yi ñu jëlee CHAN yi 15 yi 17 affaire yi 15 xam nga yi 18 dans yooyu noonu daal yi 20 jëlandoo ko si benn année which is very good ba pare jox ni compétition boo xam ñun ñëpp doon nañ ko xaar doon nañ ku nekk doon na wax si xelam ne man de dinaa dund ba dee Sénégal yëpp loolu dañ ko suivre mais tamit bëggoon nañ changement parce que tamit football li ko yor dëkk yi gën a développé boo xoolee si Angleterre nekkul seen équipe nationale tax ñu naan leen football dëgg-dëgg mais Premier League moo tax ñu jox leen dëgg football nga dem Arabie Saoudite xam nañ ne football bi nekkul équipe nationale bi mais club yi la looloo tax actuellement dañuy investir bu baax seen club bi bu njëkk ba ay mag la ñoon jënd mais léegi soo xoolee ñu ngi renforcer ak ay jeunes kon képp ku xam ne football li koy defar fédération la sa fédération pour mu investir ça passe d'abord si reen bi maanaam au début nga ñëw si bànqaas si reen yi jëm ba si bànqaas bi su ñëwee si reen bi mooy local football local bi ngay njëkk a développé bis bu football local bi développé nag football bi si kaw pour mu développer day yomb et que ça passe par beaucoup de moyens fédération su baaxul ak dara du baax léegi nag su ñëwee si fédération bi amoon nañu Ablaye Faye Ablaye bii ne Ablaye xaw ma Sall xaw ma Faye nu mu tànnati sax. waaw Ablaye Faye. Ablaye Faye ah. ak Augustin Senghor. Mari Touré. ak ñeneen ñaar yooyu nga xam ne kenn ci wuloon journaliste yi tout. man su ma ñëwee si ñoom ñaar Augustin Senghor mooy Ablaye Faye benn lañ. amul 6 et 9 parce que même équipe bi la woon suñ comprendre bu baax ñoom ñoo doon liggéeyandoo dernière année yëpp ñoom ñoo nekkoon benn team. ñu dem ba année élection yi ñëw ñu diviser wu en 2 80% ci teamu Augustin Senghor bi dem farak gaañ bi nouveau président bi pour continuer même job bi même lobby bi fi amoon. voilà parce que football Sénégal lépp lu ko war lobby la
ba ci CHAN beeg yëpp sélection yi sax da nga doon fay xaalis pour ñu jël la mooy football local bi il faut nga fay xaalis pour ñu sax sélectionner la il faut que nga am benn parent wala benn link pour ñu sax sélectionner la sinon les meilleurs ne sont pas sélectionnés parce que ñun Sénégal ñun ñëpp xam nañ ne on a que des talents combien de talents mais ngay seetaan U18 bi passé doo si gis sax booy bu extraordinaire ñoo xam ne kon y a problème léegi nag fédération boobu ñun lañ bëggoon am rupture indi lu bees li taxoon man ma àndaloon Madi Touré parce que Madi Touré man dama gis ne nit koo xam ne nii he from nothing to something dafa build from zero to something kooku noonu dafa def ñun ñëpp gis kenn mënu ko weddi ces résultats yi ñu am nii si équipe nationale c'est grâce à lui parce que soo xoolee suñu osciature bi yëpp presque moom la dañuy am Gana Gueye am Sadio Mané am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen si ñoom moom lañ génnee kon kooku noonu soo ko joxee tey ak des moyens kooku su la waxee ne dinaa la yóbbal équipe nationale bi si kaw di nga ko gëm ndax ki la jox ndékki jox la añ su la waxee naa la jox reer gëm ko mais pourquoi Sénégal ñun bëgguñu loolu bëgguñu ko jub bëgguñu koo xam ne lépp da koy teg si yoon man Madi Touré rek dama ko écarté mais ñi nekk si ginnaaw nga gis Babacar sem nekk actuellement moom moo gagné moo nekk président fédération ligue professionnelle bi bu Teungueth FC moom tamit noonu la Teungueth FC ñaata at kenn du ko dégg woon mais moom nekkee président bi da ko build fat Teungueth FC jël na fi championnat jël na fi ñaar championnat ak ay coupe dem fi ñaata yoon coupe d'Afrique kon ñooñu dañoo def ñu gis nga dem si Jamil Faye bu Guédiawaye ex Guédiawaye Jamil Faye Sénégal moom daj sport kenn ëpp ko fi bopp kenn gënu ko xam football mais Sénégal ñoom ku baax duñ ko nangu loolu ma jaaxal sama loolu dafa ma métti Jamil Faye suñu demee ba waa Arabie Saoudite jël ko seen ligue bi na ko kaay fii nga toog fi nga liggéeyal ni nga promouvoir leen suñu ligue bii mu liggéey si lu am solo ba ligue Arabie Saoudite bi fi mu toll nii moom loxoom da see nekk ba nii ñoom lay liggéeyal nga am talent boobu nekk sa dëkk ñëpp di ko xëccoo organisation Qatar ba le passé loxoom nekk ci lépp mu dox si nga am talent bu mel noonu mu ñëw Sénégal yow ci le respecte pas joxoo ko valeur yi mu soxla kooku nekk si ginnaaw Madi Touré mu nekkoon fi xeex ba indi Guédiawaye sori politique tax ñu jëlee ko foofu mu ñëw na leen football bi nekkatul nekkatul ñaax fay lépp dafa war a professionnel dañoo war a dem ba nga xam ne jour bi ñëw entraînement dafa war a dawal otoom gaare dugg entraîné génn jour bi dañ ko war a fay chaque le 5 mu dugg si bankam mais yow ñu ne bëgguñu loolu kenn du ko fi def pourquoi léegi nag ñu ne ok nañ dem élection ñu jël influenceurs yi si sport bi yëpp ñoom ñëpp ne gaan pour lan après moom su gagné même problème yi fi doon am ñu war a dem compétition ñu yóbbu jigéen ñi yóbbu influenceurs yi yóbbu pendant ce temps équipe bi war a nekk si bonne condition équipe bi war a am privacy équipe bi war a concentré wu duñ concentré parce que ku nekk mi ngi ut image ku nekk ngi filmé ku nekk yaa ngi waxal maral keneen ki pour ne pas dire des mots yoo xam ku nekk yaa ngi jël benn jour pour may ko influence pour mu mën a jouer après loolu dispersion day am c'est loolu Sénégal rek la am da ngay dem Angleterre bii ñoom il parle en général de l'équipe ku doxul ñu critiquer la ku dox ñu mais su da ngay gis influenceur boo xam moom il préfère chaque jour booster Gana Gueye dafa reposé kii ne la non Pape Gueye kii ne la kii ne la ku nekk ak sa jour mais yooyu yëpp pratique yooyu yëpp fokk ñu dindi ko fi wax sport amul far sa mat sa bokk nga mën ndeel bàyyi su bokkee si équipe nationale warul see kenn war ko teg mais loolu pour mu am il faut que ñu am fédération boo xam ne nii si dëgg jubal rek lay dox jubanti mais avec ce team man maa ngi lay ñaanal dañu réussir mais pareil au même rek laa gis man gis ma fi benn changement mburu foofu ko fëri parce que football bi dafa feebar si dañ ko war a faj ñun suñ demee ba Mauritanie gën ñu développé ligue y a problème joueurs yi sax dañuy rêvé dem ay Mauritanie xoolal loolu joueurs yi di dem ay Soudan di kontaan ay góor yu dem ay Tchad. waaw exemple meilleur buteur championnat bi xoolal fu mu dem. waaw Tanzanie. loolu est-ce que yoon la. wala genre maanaam est-ce que Tanzanie moo gën war na mën a gën championnat Sénégal. ak ñun bañ jëree football ba léegi combien d'experts ñoo nekk Sénégal c'est ku si théorie rek nga ne ok kii suñ ko joxee football bi dox mais pratique kenn du ko si def. mais ñun jeunesse ñi nga xam bëgg nañu exporter yàlla tax c'est farfaruñu ñoo war a jël suñu responsable nag c'est responsable de analyser waat fédération boo xam nekk nga fi plus de 20 ans
kenn si ñun mënuñoo wax ne lii mooy bilan fédération dem nga ba coupe d'Afrique jeex mënuñu tegal bilan ne ma lii moo nekkoon sama budget lii laa financé lii moo des kenn ñu ne loolu c'est un pays sérieux comment nga mën a dem jël coupe d'Afrique indi ko fi 5 coupe nga tegale ko si 2 ans c'est kenn mënuloo xaaj fii lañ ko dugal équipe boo xam ne nii marketing zéro équipe boo xam ne nii da ngay dem ci télé bu mag ñii sol équipe moyen bu ñuul ñii sol moyen bu jaune ñii sol moyen bu violet ñii jël sa moyen bi def ci seen photo doom wala seen photo avec ça c'est du sérieux ku la neex toog ruq bu la neex créer sa moyen teg jaay y a un grand problème foofu war nañ taxawaat ñu xool suñu marketing lan mooy marketing bi ba nga xam ne sponsor yi Adidas Nike war nañu mën a sponsoriser ñuy jaay moyen wala ñëpp di jënd ba pare nag base bi pour mu commencer foot local yi ku si nekk Guédiawaye xoolal làmb su amee ni ñu feesee xoolal nawetaan man nawetaan sama équipe suy football Amadou Bari balaa 2 heures stade bi fees ci su ferme lay nekk nga dem Medina suy football nawetaan foofu Rebeuss feneen ak feneen mais quand il s'agit de notre championnat 10 personnes du ñëw en plus conclusion ñu dem ne dañ koy def pay-per-view c'est yow amagoo sa nit ñi yow kay balaa ngay jaay da ngay fexe ba am clientèle bi soo amee clientèle ba pare là nga xam ne am nga client yu fidèle am nga 100 wala 200 clients yu fidèle su la neexee yokk prix bi nga yokk prix bi mën nañ ko wax pay-per-view mën nga ko privatiser mais yow tu veux privatiser benn football boo xam ne ni yow kenn du ko seetaan championnat day dem ba jeex kenn du ko seetaan ñaari équipe ñooy see wala ñetti nit ñi du ko seetaan muy Pikine Guédiawaye ak Jaraaf y a beaucoup de choses yu ñu war a liggéey. ñi ngi li mu war a changer kay bëri na ci wàllum football boobu ngay wax noonu sax de. maanaam da ngaa war a rendre plus accessible ci nit ñi quoi ndax yenn saa yi nii soo ñëwee imposer football bi kon waa Alburax ñun def ak lamb bi xam nga 6 ans ci ginnaaw ay 7 ans ci ginnaaw lamb bi presque c'était mort ay 8 ans ci ginnaaw kenn daanu moom faale kii lamb ji waa Alburax ñëw di imposer lamb ji di ko imposer ba ñëw léegi di ko def en pay-per-view gars yi tamit loolu lañ war a mën a def ba imposer football bi quoi et changer li mu war a changer kay moom bëri na waaye xaaral ma jox kàddu May Sport bii nii di ko dalal ñu lay ziare May Sport ne yaa ngi fi. waaw maa ngi ziar bu baax a baax suñu maa ngi ziar. waaw ñu lay ziar bu wér di la dalal tamit di la jox kàddu bi nga wax ñu lan mooy sa xalaat ci président fédération bi ak sport en général Sénégal. waaw xam nga sport Sénégal dafa métti quoi dafa métti maanaam tey jii ni Sénégal maanaam duñu nangoo wax li xew exactement quoi maanaam Augustin Senghor nekk na pendant fédération football Sénégal fédération pendant 16 ans ñu ni tout sauf Augustin Senghor Sénégal yi tànn Abdoulaye Fall dafa ñëw wane projet franchement parler quoi même kii tam Mari Touré wan na projet quoi te Abdoulaye Fall projet mu baax na surtout man côté marketing surtout ça noonu dafa wax ju am solo si affaire marketing bi dañuy mën a fexe ba mën a indi xaalis si championnat bi quoi surtout championnat bi tamit il faut moom xaalis quoi lii moom trouvé naa ni que yàlla ko yàlla dimbali pour mu réussir quoi en plus dinaa wax tuuti kaaw ci affaire Madi bi pour man Madi erreur mu def mooy waru woon def maanaam day jëm a liggéey ak kii quoi ak Augustin quoi peut-être gars yi dañuy yaakaar ni moom su ànd ak Augustin même si mu fi nekk loolu tax gars yi xaw a seen xel xaw a tey si loolu te franchement pas ne xam naa noonu moo ko xaw a yaakal quoi selon moi sama gis-gis mais Abdoulaye Fall mi projet bu baax la am te waaw loolu wax mais Mbaye léegi yow comment Madi dafa liggéey ak man loolu yéen influenceurs yi soi-disant influenceurs la ñoo ko doon wax pour yàq kii image Madi parce que Madi nan la mën a liggéey ak Augustin Augustin non insa di question ni que influenceur ñoo ko wax de mais maanaam même su fekk influenceur ñoo ko wax si mais man même am na ay journaliste sax ñoo ko doon wax mais journaliste yëpp sur lobby bi la lan moo koy prouver kenn mënu la prouver kii dem na représenter boppam kii représenter. non xam nga non déglu ma même sax bi ci élection gars yi sax wax nañ ko parce que gars yi souvenir élection
mais instant xam nga lan mooy problème bi man mii sax man mi wax ak yow man tey jii muy man tout sauf Augustin muy Abdoulaye Fall su faloo wala Madi faloo man mu fi nekk dëgg ya man Madi sax man Madi su faloon sax dama gën a kontaan parce que Madi daa sonn daa yàgg wut affaire bi mais Madi dafa def erreur bi nga si am nit maanaam gars yi bëri dañoo def tout sa Augustin waru woon ànd Augustin ba gëm naa ma suñu ànd moom kese cundum gëm naa ma affaire moom moo koy gagné. mais moom si ban côté man dama bëgg nga jox ma preuve boo xam factuel la nga ne ma lii nii moo wane ne wala ba nga jox ma benn élément rek buy dëggal lool ne ñoom ñaar dañoo ànd benn élément bu ndaw rek. non xam nga gars yi dañoo voilà merci xam nga gars yi élection yi kii bi turu élection bi laa fàtte quoi avant vendredi. vendredi mooy amateur yi nga doon wax wala. waa élection vendredi bi. passé ligue amateur waaw mooy ligue amateur. ligue amateur ñooy noonu xam nga gars yi dañoo ñëw kenn turu gars yi seen turu laa fàtte quoi jàpp ma ko noonu carrément quoi. di waa Madi danoon kii Maama dañoo def élection kenn ñëw def coalition ak moom kay jug def Augustin defa moom coalition gars yi ñoom ñu daal di gagné selon moi information yi ma dégg gars yi ñu daal di dem gagné kenn daal di gagné léegi nag gars yi affaire boobu mu jaaxal leen lu tax Madi di àndal di def coalition ak Augustin. comprendre nga affaire boobu tam jaaxal na bu ma dee information ma je suis choqué quoi man lu tax Madi def coalition ak kii nii. Mbaye doguma la de xam nga la meilleure façon d'éliminer quelqu'un c'est de le diaboliser et que loolu moo am si élection yi ngay gis yëpp si àdduna bi nit ki soo ko bëggee daaneel rek il faut la diaboliser sur tous les côtés. et que comme xamoon nañ ne Madi il est bien parti parce que suñ Madi moom ñëpp xam nañ ne mënoon na am dara mais tey jii pour kii ko rek pour daaneel ko leen lañ mënoon muy diaboliser ko c'est diaboliser mooy dafa ànd ak waa ji léegi kenn si àdduna bi je dis tout le monde loolu nañ ñëw ñu ne preuve factuelle bii lii mooy wane ne ñoom ñaar ànd nañ lii rek lu ndaw kenn du ko si mais instant deux Ablaye Fall lu yéen d'accord ngeen ne Ablaye Fall ak kii ñi Augustin Senghor même équipe bi la woon combien d'années lañ liggéey ñoom ñaar. non Ablaye Fall mënoo jouer affaire trésor bi Ablaye Fall dafa nekk trésor bi. ba pare Ablaye Fall moom Ablaye Fall moom su nekkoon ne kii fédération politique gouvernement mën na si dugal loxoom Ablaye Fall il devait être suivi pour une enquête c'est kenn du si wax man loolu dafa ma yéem Ablaye Fall taxaw na fi mu ne ligue amateur yëpp équipe amateur yëpp moom moo leen may ay bus et que c'était pas vrai bus ci état Sénégal moo ko jëndoon ba war ko signé élection présidentielle ñëw ba élection présidentielle ñëwee ñu changé ministre des sports osciature bi ñu changé ko balaa ñu koy changé ñooñu dem signé ko jox ko bii si surtout Fall. mais saranga émission petit déj bi moom biñ ko defal moo ak kii Cheikh Yankou saranga émission Ablaye Fall émission boobu. avec bi si leeral na ci. avec bi si na ci. loolu lu tax bu tax même ci yooyu loolu normal su nekkoon dëkk bu normal moom dañ koy xëcc na ko lii kaay leeral ñu si boobu pare pourquoi nga jël bus yoo xam état Sénégal ko moom yow nga dem jox ko club yi ne yaa leen ko may sa tour sa jëndoo ko sa xaalis damus ñu dem ba dernière minute nga xam ne Augustin dafa génn ne ko yow wax ñu si bus yi pourquoi nan lañ def ba mu egsi sa tour c'est moom moo ko nekkul sa xaalis c'est loolu bien public la ñun ñëpp ko moom état du Sénégal moo ko waroo ko mbubboo jël ko def ko sa tour ñan lañ def ba def ko si turam man injustice yooyu yëpp laay xeex parce que man xam na laa bañ man sama àdduna injustice ak trian man xam na laa bëgg même suñuy daanu nañ daanu si dëgg suñuy gañ si dëgg mais comment un gars ñëwagoo sax yow nga nekkoon trésorier fédération pendant des années nga ñëw ba dernière minute nga trahir sa waay wala loo leen mënti am ba nga nekk kii mais ñun balaa ñuy lay fal président war nga ñu reeral détails yooyu yëpp mais Sénégal leen mooy Afrique bi si da ngay wax yow. mais Afrique bis moom wax na ko Walf wax na ko soo demee Walf ñëpp xam nañ ne li mu wax ñëpp xam nañ ne du dëgg ñëpp xam nañ ne tamit leerul mais soo defee ñi nga xam ne yow man je comprends pas quoi parce que instant man moo fi nekk dëgg yaa man moom man dama wax dëgg rek man dama ni tout sauf Augustin man Augustin laa butu Augustin mooy Ablaye Fall Augustin parce que man su ma doon liggéey ak yow pendant 10 ans ma ñëw ba dernière année ba mu des 1 mois ma ne la léegi liggéeyatuñu man demal sama bopp kay c'est ba pare yow ñu doon ànd ak Augustin yëpp yow ñu doon
Ablaye Sow fan la Ablaye Fall Ablaye Sow fan la nekkoon Ablaye Sow fan la nekkoon léegi Ablaye Sow fan la nekkoon waaw loolu tam waaw côté boobu man xaaral rek Ablaye Sow fan la nekkoon non instant xoolal ni waxtaan rek man affaire boobu man dama jaaxal mais ni man Ablaye Sow lu mu ko xam Ablaye Sow yàgg àndal ak Augustin foo dox gis Augustin ginnaaw la ngay gis Ablaye Sow nekk ci ginnaaw la moo tax Ablaye Sow bàyyi Augustin di ànd Abdoulaye Fall. waaw léegi loolu léegi benn bi tam il faut ñu nangu ko Abdoulaye Fall man toog naa nii Walf kii di ko xam man toujours man damay suivre sport ñu ne Abdoulaye Fall dafa démissionné parce que xaalisu marketing ak xaalisu sponsor bi leerul daf ko doon laajte xaalis bi te moom li ñu ko jox moom war a gérer xaalis bi xool fa la war di dugg et tout ça. mais man may ñu ko loolu tax ma démissionné te bu ma démissionné war na ma 3 ans xam nga 2 ans et demi. xam nga ak mel noonu. léegi xam nga Ablaye Fall kii Ablaye Sow ñëpp xam nañ ne élément kii la élément Senghor la c'est ñoom ñoo même système bi la ñoom ñoo nekkoon ba. non yàgg na ànd bi ñuy ànd yàgg na tey. léegi xam nga Ablaye Sow Elimane Lam fan la nekkoon. waaw Elimane Lam mën naa ko dégg ci côté. waaw mi ngi noonu nag même groupe bi rek la mi ngi mel ne tey jii ñu ne woon Macky Sall ak Amadou Ba teg léegi ñu nekkoon si Macky Sall ñëpp dem si Amadou Ba rek amul changé parce que après man vision bi Macky Sall doon doxal Amadou Ba su fal woon tam même vision bi lay doxal léegi nag Ablaye Fall ak Senghor même chose la ñi nekkoon si Senghor ñoo ñëw rallier si moom après moom mu dawal ne programme la bind donc c'est amul beneen différence. mais kon xam nga ma jaaxa kon lu tax élection bi kon Madi di nangu def. coalition ak Augustin su xamul lii su ko defee coalition lu tax man loolu laa mënul comprendre ban coalition lañ def Madi boppam la demal Augustin boobu Madi xam nga kan la defaloon coalition kii la defaloon président Diop bi Jamil Faye ak Babacar bu Teungueth FC ak boy bi gagné kii bi tamit boy Azel bi boy bi gagné Mbaye Diagne xam boy bi gagné. Mbaye Diagne waaw tur boobu dégg naa ko. waaw Mbaye Diagne la defaloon moo gagné xam nga Ligue de Dakar. ak ligue professionnelle bi kii gagné ko Babacar bu Teungueth FC ak Mari Touré ak kii ñoo àndoon ñooñu kese la àndaloon Jamil ko loolu ñoo nekkoon coalition bi Senghor demal boppam Ablaye Fall demal boppam léegi nag équipe bi nga xam ñoo àndaloon Senghor ñoom ñoo bàyyi ba dernier minute ñoom ñëpp lâché ko c'est li lay wan ne am élection yi ni mu doon déroulé mooy. xamatul kon yóbbu kon. en fait quoi kan ngay gëm en fait quoi. waaw li ñu def yomb na parce que man nii tey su ma ñëwee TikTok bi fi la ñëpp di suivre information yi Facebook bi ma ñëw inondé ak TikTok bi yëpp par exemple ñi nga xam ne ñoo si ëpp ay vues ñi nga xam ne moom la ñuy déglu si football ma ñëw ne leen wax leen si man jëli Khalilou Fariga léegi yow ñooñu li ñu wax rek ñooñu lañ mën a dégg yow demal si page influenceur yëpp sportif yi kan nañ doon promouvoir kan. ñoom ñëpp Ablaye Fall léegi nag Sénégalais li ñooñu wax rek la ñuy mën a dégg parce que information bi ça ne passait pas Mari amul ku ko waxal mais da ngay gis ci commentaire yi saa yu. mais est-ce que yaakaar ni Mari dafa daan ci côté communication tamit. waaw parce que gars yi Sénégal ni ñu bëgg ñu dundee moom gëmul loolu c'est soo gëmul doo dem mooy benn liñ gëm mooy comme li fi xewoon rek ma yëkkati xaalis jox diw wala gëmloo ne suñu demee Coupe d'Afrique man dinaa yóbbu 10 influenceurs yi doon ma waxal doon ma kaasal naa leen jox billet naa leen jox hôtel dinaa leen loger comme suñu xaalis fédération bi fi mu doon dugg suñu ñàkk fer yooyu da nga doon gis équipe nationale de football ñan nga fay fekk Qatar ay jigéen nga fay fekk. ay mbër ay influenceurs mbër. man Guédiawaye laa dëkk Guédiawaye bi Lat Diop yoree ministre des sports combien par exemple 2 cars yoo xam ne nii yóbbu na leen Côte d'Ivoire loger leen nourrir leen. jënd leen billet stade si ay. mais yow yaakaar ne que man xam nga man si affaire sport laay wax. waaw man sport comme sport ministre des sports laax quoi xam nga gaañ boobu moo nekkoon. mais ministre des sports bi na baam instant bëgg ma la dog quoi mais man fépp mu mënti dem sama laaj dama ni femme bi gaa nekkoon sport mais liggéeyam matu ko quoi defoo ko quoi il n'a pas fait son job quoi. franchement parle. ban femme. mooy kii ministre des sports bi. ministre des sports moom bu ñu si melee parce que su si melee rek lu ndaw FIFA daf ñuy amaana si compétition yëpp parce que état fédération dafa indépendant gouvernement amu si benn trafic. dëgg la non c'est vrai. moom bis mu si mele woon lu ndaw wala mu def si benn influence
boobaa FIFA su ko bis bu ñu demee ba gis si loolu ak lu su mënti xew dañ koy dàq parce que dañuy aj Sénégal moom loolu yoonam nekk si moom kay lim war mooy équipe nationale bi suy joué mu teg leen si condition yu baax su fédération bi soxlaa xaalis mu defaral leen ko fédération bi suñu bëggee mise en place mu defaral leen mais à part ça la fédération doit être libre et indépendant seeni propre stratégie seeni propre moyen mais ñun d'abord football bi li ñu war a njëkk a wax mooy comment rendre la fédération indépendante ba nga xam ne lépp lu jëm si sport bi si seen xaalisu bopp lay dugg def ko ci. waaw mais man loolu ma jaaxal fédération boo xam mais loolu moo ma jaaxal yow état bi ngay xaar pour mu def si yow xaalis pour que football bi dox y a un problème demal France demal Angleterre demal feneen ak feneen. mais kii maa ngi jégalu de mais kii instant maa ngi jégalu de daguma la sax mais sport. xaw a guddi nii quoi te épisode bi dañ kaa waroon a jamale fii quoi moo tax mais kii bi waxtaan am na solo de trop moom mais après xanaa ngeen sànni dernier kàddu yi après dañuy suivre. man leen beneen affaire laa bëgg wax quoi man dañuy taalaat live nga kii nga ñu gën a yaatal yaa ma gën a xam. waaw man beneen affaire laa bëgg wax quoi man nii sànq nii rek bu may wax ak yow nii rek dama doon déglu dama doon liraale programme Abdoulaye Fab laa doon diir ma ne après man dinaa fexe ba wutuwaat programme comme tey élection c'est déjà passé quoi mais instant man moom Abdoulaye Fab nag xam ne que moom am na problème bu gën di ma am problème su defu résultat gars yi dañ koy génne woon na ko vaar ne ko saa yu liggéey woo dañ ñëw waxoon Qatar yi defoo ci dara gars yi dañ koy ñëw dañ koy wàccuwaat tegaa fi keneen sport bi club yi nañuy am ful ak fayda maanaam nag gars yi bal di leen neexa di leen jéem a corrompre dañuy xool intérêt football ay Tanzanie mi ngi nii di ñu raw ci football c'est pas normal te ñun ñoo nekk Sénégal loolu laa am rek lu may wax wasalaam. waaw man moom maa ngi lay ziar débat bi neexoon na man ak yow et que je trouve très intéressant nii da siy baax et que kontaan na am na loo ma yokk te li nga wax naa si bàyyi xel bon man moom li may wax rek loolu maa ngi lay ziar moom gañe na ñun lenn nag moo ñu war nekk si ginnaam jàppale ko si luñu mën maanaam suñu amee xalaat bu baax ñu wax ko bañ a critiquer négativement mais toujours positif te di ko ñaanal ndam rek parce que ndamam suñu ndam la quoi. échec am tamit échec bu Sénégal yëpp la ñu ngi ñaan mu réussir moom tamit promesse mi mu fexe ba liggéey def ko avec l'accompagnement de tout le monde parce que man li ma gëm mooy kenn su xasee falu rek adversité amatu fa li fa am mooy ñun ñëpp ñu booloo doon benn jàppale ko qu'il réussisse parce que su réussir rek ñun ñëpp réussir mais su échecee dañ ñaan Sénégal échec et je pense que Sénégal moom benn bopp la yàgg nañ dem élection tàmm nañ dem élection suñ demee que le meilleur gagne ku nekk nag am nga droit waxal ki nga xam ne yaakaar nga ne moo gën programme mais su xasee jeex rek jeex na on se focalise on se regroupe comme un troupe et on va aller chercher notre CAN inchallah allez guys bisous ciao. non am na solo mais yéen xam naa ba beneen yoon rek nañ yemale kii bi fii rek naa beneen yoon nañ gën a yaatal mais am na solo xam naa yow moom waroo fee manqué moom suñuy taalaat live moom saa waroo fee manqué. jaajëfate instant ba ci kanam rafet na macha allah seen débat bi am na solo trop maa ngi ko doon suivre vraiment xam-xam rek ngeen fi génne quoi mais li instant wax rek. Ibnu tamit yow waroon nga yéeg nag de Ibnu yaa fi wax lu am solo foofu ci commentaire mais beneen yoon rek next time gars yi jaajëfate jaajëf gars yi